ni mu gëne yéen a ngi janoo ak Sénégal 7 l'actualité à temps réel ngir fas yéene teewlu mu mel ni xam naa ni namoon ngeen ko waaye gënuñu leen ko namm moom Serigne Saliou Gueye mbégte lee doon saa su ne di jàkkaarloo ak moom ngir mu ñëw ak ñun daal di faram-fàccee tolluwaay réew mi alors kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bàyyi la rek nga nuyu ak sa soppe yi sa internet followers yi nga xamante ni mu mel ni namoon nañ la balaa ñuy xuus ci li nga xamante ni mbokk yi junjoon nañ ko fi. te mel na ni na mu ko waxee woon mi ngi leer benn par benn te tey nag waxtaan wi la ñun ak moom ci kanam incha allah rabbi sëñ Saliou yaa ngoog gaa yaa ngoog. merci yaa Moussa maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu sunu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp à travers Sénégal 7. ñu nekk Sénégal ak ñu nekk diaspora bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu borom kër gi di nuyu madame Ndiaye. nuyu tous les techniciens ak toutes les techniciennes yi nga xamante ne ñoo ñu mën a permettre ba émission bi ngeen ci mën di jot. macha allah ba pare di leen promettre rek une très belle émission. incha allahu rabbi une très belle émission nu mu ko waxee noonu la fas yéene amee incha allahu rabbi alors tuuti en attendant nga may ma une yoor bi nga xamante nii ci la Serigne Saliou revenir en détail ci li nga xamante ni moom moo waral coow li. ndax faram-fàccee nañ ko ci biir waaye fii nag fii lañ koy waxtaanee daal koy leeralal ndax mi ngi koy titré manœuvre et soustraction frauduleuse de plusieurs milliards de francs CFA au détriment de l'État du Sénégal. Tahirou Sarr, Farba Ngom au banc des accusés. Le Trésor public verse plusieurs milliards à Tahirou Sarr bi njëkk bi toll na ci un montant de 17 milliards 188 millions 944 mille 444 francs. ba ca topp di 12 milliards 834 mille 375 mille francs CFA ba ci mujj di 7 milliards de francs CFA alors donc loolu yëpp ñu war ko waxtaanee Serigne Saliou daan ñu koy leeral coow li nga xamante ni moom moo ngàll ci ndodd Farba Ngom mais dans la chronologie des faits ku ne xam ne ni le parquet financier mi nga xamante ni ñoom ñoo amee prérogative ngir maanaam càmbar ak saytu li nu mel balaa justice di ñëw di def liggéeyam. bataaxal lañ génne woon sëñ Saliou muy communiqué. ñu daal di ñuy xamal lii nga xamante ni daanaka wax nga ko fii waaye boobu tuddul woon tur. ñu toog diir assemblée nationale ne ñoom dañuy daje. mu mel ni ndaje bi nag li ko sabab kenn ci ñoom. di ab parlementaire di député muy Farba Ngom. ñu war a lever immunité parlementaire parce que dañ ko tudd ci dossier goo xamante ni vraiment luubal bu jéggi dayo la. 125 milliards. loolu la parquet financier wax donte tey sax ci biir waxtaan wi am na beneen dossier bu génnaat mais sur l'affaire Farba Serigne Saliou ak ni ñu ko junjee nii ci une bi ñu war ko waxtaanee voilà donc ñu bàyyi la rek nga leeral li nga xamante ni moo jëm ci mbirum Farba ak li indi turu Tahirou Sarr ci boobule soustraction frauduleuse yi am. waaw merci ya Moussa xam nga affaire Farba Ngom moom boo xoolee ak Tahirou Sarr depuis presque ay weer a ngi nii yor-yor ñu ngi ciy def chaque fois ay publication te ñoom dañu nekk ñoo xamante nii pratiquement seen activité yëpp ci foncier bi la moo tax la fois passée am na lu jotoon junj ba gis nga sax les choses se sont précipitées ba le pôle judiciaire financier à savoir le parquet ñoom ñu am benn communiqué bu ñu ci génne exactement wax ne gis nañ ay mouvements financiers yoo xam ne am na et dañu ci suspecté ay vraiment trafic ak en même temps blanchiment de capitaux mais soo xoolee sax communiqué bi dafa mel ni dafa am lu ko accéléré parce que dafa am benn communiqué boo xam ne fake news la qui n'avait pas été précis ci yenn chiffres yi moom la njëkk génne ci guddi gi ensuite le vrai communiqué nag bi nga xam ne moom la parquet bi signé door a génn donc j'ai l'impression que sax parquet bi bëggul woon génne heure boobu communiqué bi mais dans la mesure où dafa am benn fuite te xam naa loolu aussi il faut ñoom ñu saytu bu baax ñi nga xam ñoom la ñuy liggéeyal parce que lu toll ni une information de cette taille là mu fuite jógee ci parquet financier bi loolu je crois que ça pose réellement un problème surtout au niveau de la confidentialité ñoom ils ont parlé de 125 milliards mais je te dis yi am sax que l'ampleur ça dépasse largement 125 milliards ah bon romb na ko lu bëree bëri sax ils ont donné ce chiffre là mais je te dis ici que l'ampleur des dégâts va tourner autour de 325 milliards. Alors ça devient extrêmement grave. Non, c'est plus que grave. te boo gisee ci ay kii yoo xamante ne des choses vraiment qui sont nébuleuses loolu je crois que boo xoolee ni ko yor traité tey. et dafa doy waar parce que mouvement financier yi nga xamante ne moom moo am
entre Tahirou Sarr, Farba Ngom, ay société Farba Ngom à Farba Ngom en même temps c'est-à-dire que dafa poser problème nga jël benn jour boo xamante ne nii am na ay 4 mouvements financiers yoo xam ne dafay jógee Sofico di dem ci ay SCI yoo xam ne Farba Ngom moo ko moom ay société civile immobilière yoo xam ne Farba Ngom moo ko moom et puis en même temps da ngay gis benn société immobilière bu Farba Ngom daal di tourner encore def benn mouvement financier pour jox ko en même temps Mouhamadou Ngom muy Farba donc c'est-à-dire que day am lu jógee ci Farba dem encore ci Farba wala Sofico en même temps benn jour le 16 août boobu may wax 2023 4 mouvements financiers yoo xam ne ni dafa dem ci 4 SCI yoo xam ne ni Farba Ngom moo ko moom mais loolu déjà dafa tey xel te yemul foofu rek xam nga loolu c'est li mooy li feeñagul pour l'instant mais j'ai dit que l'ampleur des dégâts ça dépasse largement cela te bien avant soo xoolee depuis 2020 ba léegi transactions yi dafay am entre toujours Tahirou Sarr Farba Ngom maintenant le problème qui se pose mooy qui est le troisième larron parce qu'il y a un troisième larron qui est le troisième larron il y a Tahirou il y a Farba mais il y a encore un autre boo xamante ne nii c'est sûr et certain que mooy juge nañ ko génnee man du ma leen jiitu ci seen li ñu naan kenn du jiitu paaka ci mbaram mais c'est sûr et certain mooy troisième larron bi moom dina génn parce que mbir mi c'est pas Tahirou ak Farba kese parce que lu ci bëri ay écran la mais le véritable destinataire de cet argent là Sénégalais yi dinañ ko xam le véritable destinataire mais li jaaduwul kay mooy comment se fait-il que dans une république comme le Sénégal que mun benn groupuscule bëgg akimoo suuf si akimoo ko et suuf bi nga xamee ne fu mu gën a chéré ñoom chaque fois ñoom ñooy bénéficier wu de ce foncier là parce que imaginez rek li ma def fii 12 milliards 834 millions 375 mille francs loolu ci 3 terrains la yoo xamante ne ni Tahirou Sarr en a bénéficié 3 terrains et loolu je crois que état bi ci boppam ñoom dana préjudice la boo xam daf ko subir de la part de l'état donc il fallait nécessairement que état bi rembourse ko et le trésor public ci 3 terrains yooyu le trésor public lui a versé presque 13 milliards à Tahirou Sarr te xam nga yemul foofu kese il y en a encore d'autres maintenant le problème qui se pose mooy tout l'argent que le trésor public a versé à Tahirou Sarr déjà j'avais dit ici 17 milliards après il y a presque 13 milliards mu amaat beneen 7 milliards yoo xamante ne ni toujours day jógee trésor public dem ci Tahirou Sarr te bu demee ci Tahirou après dafay am benn mouvement encore dellu ci Farba maintenant su jógee ci Farba fan la jëm l'autre destination la c'est-à-dire la troisième destination loolu moom je crois que parquet bi dinañ dévoiler la troisième destination voilà léegi nag xam nga on a parlé de la CENTIF parce que rapport bi ñuy wax dañ ne waa CENTIF ñoom ils ont sorti un rapport très bien maintenant mais le problème qui se pose yaa Moussa mouvement financier bi muy am CENTIF fan la nekkoon parce que aussi moi je me suis posé cette question CENTIF nga xam ne c'est eux qui surveillent l'information financière exactement bu fekkente ne dafay am ay transactions nébuleuses yu am ñoom je crois que ils doivent pouvoir comment dirais-je alerter ou soit la police la gendarmerie ou bien le parquet que nañu agir parce que loolu tax CENTIF ñu samp ko seen i prérogative loolu daf ci bokk que dépp bu ñu gisee benn transaction boo xam ne ni à partir de 10 millions am na ba pare de façon vraiment répétée ils ont le droit de saisir comment dirais de saisir le parquet mais ils ne l'ont pas fait pourquoi on a attendu aujourd'hui pour pouvoir disposer de l'ensemble de ces informations il est vrai que la tête de la CENTIF a changé du CENTIF a changé parce que Ramatoulaye moo fa nekkoon aujourd'hui il y a un autre quelqu'un d'autre qui l'a remplacé mais bi fa Ramatoulaye Bodian nekkee lan moo tax on n'avait pas fait ce signalement là loolu je crois que il va falloir que magistrats yi en tout cas les juges ou bien les procureurs du pôle judiciaire financier qu'on puisse nous dire réellement lan moo tax parce que il y a des complicités partout li nga xamante ne mooy jóge ci gafaka ñiy yore gafaka réew mi di dem dans les poches de particuliers c'est ça qui est inadmissible comment se fait-il que le trésor public puisse prendre autant d'argent di ko sottil benn nit kooku aussi di ko jël di ko sottilaat keneen kooku aussi di dem di ko sottilaat keneen c'est-à-dire que loolu mooy wax bi et je crois que c'est à juste raison aujourd'hui que qu'on demande la levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom je crois que loolu il va falloir qu'on puisse nous dire pourquoi il y a eu ces mouvements financiers là et même si c'est dans le foncier parce que l'argument qu'on nous sert toujours
on dit que Farba n'a jamais été dans l'État, mais si, ce foncier-là, c'est l'État. Alors le Sénégal, là, qu'on ne dise pas que moom mosoon am benn responsabilité administrative, oui, mais est-ce que responsabilité administrative rek daf laa war a mën a aar ci yenn njombe yi déedéet, parce que le préjudice c'est l'État qui l'a subi. xaalis bi ñuy jël xaalisu État la léegi nag est-ce qu'ils l'ont pris légalement ou bien illégalement, mais on va voir. Mais ce qui est sûr et certain mooy il y a de fortes suspicions que c'est en tout cas c'est des transactions qui sont frauduleuses, parce que mënuma comprendre que de pareilles sommes, te lii ma la wax ni nee naa la lii ce n'est que qu'une goutte d'eau dans la mer. Parce que l'ampleur des dégâts, je te dis que ça va jusqu'à presque ay bor 325 millions de 25 milliards. Donc su fekkente ne lii rek daf ci feeñ, parce que moi j'ai parlé de 17 milliards, j'ai parlé de 12 ou 13 milliards et j'ai parlé encore de 7 milliards venant du trésor public ba pare transité dem ci Tahirou Sarr. Mais Tahirou Sarr aussi chaque fois qu'il reçoit cet argent là da ngay gis ne l'argent est versé à Farba Ngom. Léegi nag quelle est cette relation de complicité là qu'il y a à chaque fois entre ces deux là lan moo tax bu xaalis bi jógee fii dem dugg ci kii te bu jógee ci kooka ci keneen kan la jëm, et qui a permis tout cela. Fii y a un seul responsable boo xam ne moo fi nekkoon te moom xam na ne loolu dara umb ko ci, et c'est le président Macky Sall. ndax bokkul ci dossier yi mu doon wax ni dama cee teg sama conc. Mais bien sûr. et aujourd'hui moom sax fa mu nekk ci holding la nekk moom il est dans le foncier. waaw moom la moo tax ma ne la moom c'est-à-dire que corrélation bi moom c'est-à-dire que président Macky Sall kenn mënu ko setal ci affaire yi, kenn mënu ko setal parce que lépp lu ci am ci ndigalam la. Foncier bi lu ci am rek ci ndigalam la, parce que si le trésor public ose sortir autant d'argent di ko jox benn particulier, c'est parce que booba moom ci boppam moo war a nekk ci ginnaaw. Donc li lépp j'ai dit que le responsable suprême de l'ensemble de ces transactions là, en tout cas frauduleuses, le président Macky Sall est derrière ça. lépp lu fi am ci suuf si moom mu ngi ci ginnaaw. waaw li ma ci bëgg wax daal mooy. je crois que le pôle judiciaire financier mbir mi nañ ci dem ba mu jeex tàkk, parce que je crois que sénégalais yi seen xol jeex na ci li nga xam ne moom lañ gis ci foncier bi. te j'ai dit que lii ñu wax nii je vous assure que bés bu ñu génnee lépp tu vas dire que est-ce que le Sénégal on n'a pas vendu tout le foncier du Sénégal, et bu ñu paree ci loolu on reviendra sur le patrimoine bâti de l'État aussi. Exactement. Le patrimoine de un spécial numéro boo xamante ni dañ koy consacrer au foncier. Parce que tous ces scandales là Sëñ Saliou à chaque fois c'est le foncier qui est en question. xam nga Macky Sall defoon na fi benn conférence à Diamniadio en disant que foncier bi c'est une véritable bombe moom moo ko waxoon. Donc il connaît même les dangers yi nga xam ne moo nekk dans le foncier. Exactement. Mais cette bombe là, mais c'est lui qui a allumé la mèche, moo ko tal moom moo ko tal, parce que lépp coowul bu am coowul suuf ci réew mi ñoom moo ko tal. Et puis li ci gën a naqari mooy il n'y a qu'un seul restreint qui en bénéficie. Sénégalais yu bëri tey mënuñu am sax benn centimètre carré mënuñu ko am au moment où les gens là disposent de plusieurs milliers de mètres carrés, et loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a kese la, et dans les zones les plus stratégiques, parce que suñu la waxee tey 3 terrains quasiment ñu facturer ko à 13 milliards terrains yooyu nan lañ toll ak terrains yooyu ci ban zone lañ nekk. Ça veut dire que non seulement terrains yu mag la, mais et puis c'est dans des zones aussi très stratégiques. Donc loolu c'est avec la complicité ou bien avec la bénédiction tout simplement de Macky Sall. Et je te dis une chose, loolu et dinaa ci dellusiwaat quand on va dévoiler l'ensemble des SCI yi nga xamante ne moom la Farba Ngom, parce que déjà loolu ci article yi nga xam ne moo feeñ barki dem bëgg te Libération njëkk ko wax. yor ana est revenu là-dessus. mooy il y a une multiplicité de SCI yoo xam ne Farba Ngom moo ko ou bien ay SCP. waaw ci laa bëggoon ñu. waaw multiplicité boobu noonu. waaw mais non yooyu foo ko gis rek c'est des sociétés écran. waaw parce que même le communiqué de parquet en a parlé. c'est des sociétés écran. parce que bu fekkonte ne lu jub la. loolu lépp mën na dem ci benn société bu doon société boo xam ne une société régulière. loolu lépp mën na dem ci benn société. mais quand il y a une fragmentation de l'ensemble de ces sociétés civiles immobilières, c'est parce que il y a des tentatives de fraude. loolu moo indi loolu boo fexee léegi soo dugalee par exemple tant de milliards ci bii. dugal tant de milliards ci bii dugal tant de milliards ci bii dugal tant de milliards ci bii, mais avec des noms différents, mais avec un seul propriétaire. Et li ci gën a neex mooy encore société yooyu nga xam ne kenn nit moo leen moom muy Farba Ngom suñu tourné encore ñoom dañuy dem verser léegi au nom de Mouhamadou Ngom Farba. c'est-à-dire que ses propres entreprises dañuy verser dans le compte ba nga xam ne moom ci la turam nekk. voilà c'est-à-dire que loolu la nit mënul comprendre yooyu
fu mu amee rek xamal ne il y a soit la fraude ou bien il y a une tentative de blanchiment et je crois que le pôle judiciaire financier va nous édifier en tout cas très prochainement sur vraiment ces transactions-là. Farba il est député et dans la foulée am na loo xamante ni prérogative assemblée la. Oui, ñu faciliter leen lever immunité bi. Oui. mais dans la foulée Farba mu mel nii moom jàpp na ni amul lu muy tiit wala amul lu muy ragal mais ay jegeñaaleem ñu ngi woote suba rassemblement pour apporter seen soutien. Il y a même une partie de la classe politique qui parle de cabale politique règlement de compte ce n'est plus une reddition des comptes alors sëñ Saliou noo jàngatee situation gi. mais c'est de bonne guerre qu'il en parle c'est de bonne guerre bu fekkee ne ñoom jàpp nañ ne cabale politique la. On verra avec la décision judiciaire des juges. Je crois que leur kese la. Ils ont beau se rassembler, mais ça n'empêchera pas quand même que la machine judiciaire puisse s'emballer. loolu mënuñu dara xam nga ñun ci réew mi lañ dëkk. wax dëgg yàlla xam nañ fii nit ñi lu ñuy def ci foncier bi ñoom suñu jàppee ne Farba Ngom loolu mu nekkee dëgg la. nañ ko ci soutenir. am nañ ci droit ils sont dans la politique mais nag aussi pôle judiciaire financier bi nga xamante ne moom tam loolu lay saytu su boobaa ñoom ils vont faire le travail c'est tout nañ wax cabale nañ wax acharnement nañ wax machination lu la neex mën nañ ko wax mais li wër te wër ne mooy lépp lu ñu mën a wax rek dafa am loo xam ne ni danañ ko teg ci kaw table ñëpp di ko gis qu'on puisse nous dire c'est-à-dire pourquoi un seul Farba Ngom puisse bénéficier de autant de centaines de milliers de mètres carrés dans ce pays te loo xamante ni du looy jënd yow na nga ne dañ lay may waa ki lay may moom la muy maye moomu ko yow da nga ne dañ lay may yow xam nga ne gis nga da ngay jàpp ne sàcc bu la may yow sàcc nga ki lay may su la warta may la te mu leeral la yow la mu lay moomu ko yow jàppal ne sàcc bi la may sàcc la ni yow mañ may yow xam nga ne kon sàcc nga li ñuy wax toujours receleur bu nit sàccee ñëw dénk la wala mu jaay la yow yéen a yem àtte parce que xam nga ne alalu sàcc moom nga jël ou bien alalu sàcc moom nga jënd donc suñu bëggee wax ne foncier bi Farba Ngom moom yëpp que ne Farba légalement la ko acquérir waaw baax na su boobaa on verra mais yow de mënoo ko am man mënuma ko am te ñoom ëpp ñu droit ci réew mi moo ma jaaxal te nag xam nga lu ci gën a ne mooy il va falloir qu'on nous dévoile c'est-à-dire tout le patrimoine financier de ces gens-là. Parce qu'il y a pas longtemps Tahirou Sarr est cité dans l'affaire de la résidence de l'Assemblée nationale. mais moom laa la wax xam nga déjà boobu yaa ngi ci woon pareguñ ci dossier boobu. bii mais résidence boobu lu tuuti la ci patrimoine Tahirou. mais on va où finalement on va vers où finalement. Parce que avec ces hommes-là. mais ces pontes du régime gi fi dugg. Heureusement que il y a eu alternance. Parce que bu alternance amuloon ça signifie que pratique yi dafa doon continuer et da doon gën a graaw encore mais aujourd'hui il y a eu un coup d'arrêt ci li nga xam yëpp moom lañ doon def. exactement. et léegi nag dafa jot Sénégalais aussi ñu leeralal leen parce que aussi fii les gens ne sont pas fous gis nga ñu bëri ñu nga gis yaa Moussa. ñu topp ci ginnaaw naan acharnement et cetera c'est parce que ñu ci bëri aussi ils ont pu bénéficier de ce foncier là de façon illégale. li nga xamante ne moo xew rek BOA bii nii bés bu ñu la waxee nit ñi comment ils ont pu acquérir ces terrains là-bas. mais da ngay yéemu. comment se fait-il que benn nit war fa mën a am ay presque 8 SCI yoo xamante ne nii SCI yëpp ils ont bénéficié de plusieurs parcelles te foofu benn parcelle boo jël mètre carré bi lu mu tuuti 1 million lay jar. le mètre carré ça transite de 1 million jusqu'à 1 million 800. nga gis benn nit ñëw am fa presque. loo xam ne c'est des milliers de mètres carrés ñu jox ko foofu benn nit et on va nous dire que kooku dañ ko may waaw mais kooku ko may moom lan la ci am vous pensez que nit ñi dañuy maye noonu gratuitement déedéet et je sais que le parquet judiciaire va en tout cas li ci am lu lëndëm lépp ñoom seen wàllu bopp je sais que ne danañ ko génne donc qu'il aille se rassembler qu'ils soutiennent Farba Ngom c'est de bonne guerre parce que ils sont dans le même bord politique te njombe yi nga xamante ne moom la ñuy tuumaal Farba njombe yooyu ñoom ñu ci bëri ña nga xam ne ñoo koy sudee aussi ñoom ñi ngi ci njombe wala aussi ñi ngi ci njombe beneen boo xamante ne ni ñoom un jour l'autre seen bés dina ñëw ñenn ñi nga xam ne dañuy soutenir paravent la ñuy def rek paravent la rek mais am na ci ñoo xam ne ñoom leer nañ ñoom encore ñoom xam nañ ne seen bis dina ñëw parce que ñu ci bëri ils sont cités dans d'autres scandales soit fonciers ou bien dans des scandales financiers. Exactement. Te loolu très prochainement nit ñi dinañ ci xam dara donc bu fekkee ne dañuy wax ne tey dañuy rassembler wu pour
jàppale Farba. am nañ ci droit, on est dans une république, on est en démocratie, ils ont le droit. Maintenant juge aussi ils ont le droit ñoom saytu lever l'immunité parlementaire bu Farba Ngom su fekkente ne dañ ko soupçonné. mais su boobaa ñoom suñ ko interroger ubbi benn information judiciaire gis ne Farba li mu am légalement la ko am dañ koy bàyyi amul problème dañ koy bàyyi mais nag cela n'empêche pas que nit ñi seen xel tey ci parce que boo gisee mbir mi ni mu toll di nga jàpp ne fii niñ ko amee jubut parce que aussi argument bi dafa yomb taxaw ne man je n'ai jamais été nommé waaw mais fii ñu fi nommé wul bari na mais chaque jour nga dégg ñu ne jàpp nañ fi nit ci ay njombe chaque jour nga dégg ñu ne jàpp nañ fi nit ci ay njombe te pourtant ils n'ont jamais été nommés donc c'est pas un problème de nomination ce n'est pas un problème d'être dans l'administration mais problème mu jub la est-ce que niñ ko amee lu jub la est-ce que la ñuy jaay ñoom ñoo ko moom foofu la wax bi nekk et je crois que le parquet va nous édifier sur ça. C'est important. Ouais. Donc yéen ñiy doog a dabe tamit commenter leen partager leen seeni suggestion Serigne Saliou seen soppe ñu ngi ci ay leeral yi am solo ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di wax ni round up la xam ngeen ni bu jeexee tey balaa amaat semaine prochaine kon teewlu leen te yaatal leen ko alors Serigne Saliou ñu continuer dans la même foulée. ci parquet financier ba tey kon mel na ni daal bu nu wattul daal at mii nun ko tàmbalee moom. ay série de révélation la nar a doon ci ay njombe yoo xam ne tukkee ne ci ay pontu régime bi ñi nga xamante ni am na benn waay ju ñuy wax Mouhamadan Sarr tamit ci wàllu location auto lu toll ci 14 milliards ci luubal ñu tudd ko ci Sëñ Saliou alors fan lañ jëmaat encore une fois waaw man xam nga ci scandale yi nga xamante ni dañuy jóge ci bii dal ci bii mais en fait j'ai vu cette information là aujourd'hui mais ce n'est pas surprenant vraiment ci régime Macky Sall lépp loo xam ne dafay jëm ci ay scandale financier ay scandale foncier du luy bettati nit ñi moom koy dañaan peut-être bii moo gën a garaaw bii mais du loo xam ne dafay bettaate parce que location auto bu ñu demee ba wax ci une somme aussi faramineuse da nga xam ne loolu ñu ci tudd je crois que mën nga cee am daanaka angaaru des milliers de voitures 14 milliards vraiment c'est là où ça pose problème te gis nga yàmm sax loolu du ci location boobu kese parce que même soo demoon tey ci yenn bâtiment état bi mais presque c'est le même stratagème qui est reconduit regarde li nga xamante ne moom moo xewoon ci building administratif bi exactement building administratif bi presque li ci dugg aujourd'hui ci réfection laa ne mën na 50 milliards su ko ëppul te je te dis que avec moins que ça tu construis un bâtiment non seulement bu gën a ngand mais bu ko gën a bees encore tegal ci te je te dis yaa mu sax fële building boobu ba léegi presque aménagé fu fa de à part premier ministre ak je crois ministre de la communication ba léegi dafa des soo duggee am na kii yu bëri porte yu bëri yoo xam ne ba léegi kenn kii parce que man dem naa fa récemment j'ai fait un tour là-bas pour vérifier mais voilà un bâtiment qui est là ñu def ci xaalis bu dul jeex te pourtant ministère yi nga xamante ne ñoom ñoo fa waroon dem ba léegi mënuñu faa dem parce que simplement ki nga waroon def liggéey bi defu ko et pourtant xaalis bi ñu ko waroon jox yépp jox nañ ko et kooku aussi tuumaal nañ ko ci xaalis boo xamante ne nii sur le bâtiment du port bi nga xamante ne daf ko waroon tabax boobu aussi c'est la même chose l'argent a été débloqué et les bâtiments jusqu'à aujourd'hui ne sont pas encore réceptionnés et je crois que le dossier boobu aussi mi ngi sur la table du procureur donc pour dire que njombe yu mel noonu location de voiture 14 milliards ou bien plus de 14 milliards dafa bëri on est ci dans les bâtiments de l'État c'est la même chose ci yeneen fànn aussi presque c'est la même chose léegi daal on utilise les deniers de l'État pour remplir des poches de particuliers mais vraiment de façon illégale et heureusement que li ma doon wax rek alternance am parce que alternance bi moom moo mën a permettre tey ñu gis yëpp nga xam ñu ngi ko gis loo xamante ni depuis plus de 12 ans ba 12 ans mi ngi daw ci réew mi mënuñu ci xam dara rek nga jël sa loxo nga ne maa teg sama loxo ci yenn dossiers yi di nëbb scandale yëpp mais il y a de quoi même se poser des questions ki nga xamante ne moo doon nëbb mbir yi moom quel est son degré de responsabilité sur tout ce qui est arrivé. Exactement. Je crois que parquet bi ñoom nañ def seen liggéey qu'ils ne subissent pas de pression qu'ils prennent aussi tout leur temps parce que man je crois que il ne faut pas que nit ñi toog ne woy am nañ il y a d'autres chats à fouetter bon les priorités sont ailleurs non les priorités sont partout. Non, avec tant de milliards on peut pas nous parler. Mais man la yaamu sax xam nga parce que y a certains qui commencent à dire non les priorités sont ailleurs oui mais ñi nga xam ne ñoo war a doxal wàllu économie nañ ko doxal ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo war a doxal wàllu justice aussi nañ ko doxal ku nekk ak sa liggéey. Exactement. ñii nga xamante ne ñoom ñoo yore koom-koomu réew mi lañ ca war a def ñoom seen yoon newul ci lii mais lii affaire justice la waaye justice ñoom nañ def seen liggéey
ñi yore koom-koomu réew mi aussi def seen liggéey te loolu aussi dafay dugg ci koom réew mi parce que ñi nga xamante ne tey ñoom la parquet bi di woo mais ñooñu dañoo lubal alalu réew mi xaalisu réew mi ci boppam moom la ñu lubal parce que tey bu ñu waxee lu mat 325 milliards mais 325 milliards mais ñaata école nga ci mën tabax 325 milliards ñaata poste de santé nga ci war mën tabax 325 milliards mais ñaata jalis nga ci war a mën def 325 milliards mën na dugg ci l'emploi même des jeunes léegi des particuliers un groupuscule jël ko def ko ci seen poste parce que tout simplement ils sont proches d'un président loolu rek moo leen ko may amul leen leen ko may du seen compétence moo leen ko may du seen xam-xam moo leen ko may mais parce que simplement ils sont proches du président te président boobu aussi ce qui est sûr et certain mooy la muy defu ko parce que dafa baax tout simplement mais daf koy def parce que moom aussi daf ci am intérêt et je crois que c'est là où on doit édifier les Sénégalais le degré de responsabilité du président Macky Sall et s'il faut maintenant qu'on lance un mandat d'arrêt international à son encontre il faut le faire parce que lii am ci réew mi yëpp moom loxoom génnu ci waaw li fi xew yëpp nii ñoom Farba ak ñoom Tahirou Sarr ak keneen ak keneen loxoom génnu ci parce que le décideur suprême c'est lui Macky Sall moom la exactement donc pour beaucoup plus de précision concernant communiqué bu mujj gi te parquet financier yaatal ko tuuti boo ma ko mën a may ma tënk ko rek laataa ñuy jàll concernant affaire 14 milliards ak coowal location de voitures yi ndax le parquet du pôle judiciaire financier a été saisi d'un rapport de la cellule nationale de traitement des informations financières CENTIF mettant en cause le gérant d'une SUARL donc pour un montant de 13 milliards 610 millions 88 725 francs en application de l'article 66 de la loi 2004-08 sur le blanchiment de capitaux, le financement du terrorisme et de la prolifération des armes de destruction massive, le parquet financier a requis l'ouverture d'une information judiciaire sous les chefs d'inculpation d'association de malfaiteurs, de faux et usage de faux en écriture publique, de faux et usage de faux en écriture de commerce ou de banque, d'escroquerie et de détournement portant sur des deniers publics, de blanchiment de capitaux. Le mandat de dépôt a été également requis. Le juge d'instruction financière a ce jour inculpé le mis en cause des chefs d'infraction susvisés et l'a placé sous mandat de dépôt. Mais c'est ça le rôle de nos banques ci somme yu toll nii ci taxawaay wu ñu war a am. waaw mais xam nga banques yi ñoom aussi dafa am lu ñuy wax. ci yenn somme yi waaw dafa am souvent lu ñuy wax benn je crois bureau de supervision bancaire. benn service de supervision bancaire boo xam ne ni day am au niveau même des banques. donc su fekkente ne dafa am ay transactions yu mel ni su amee. ñoom dañ ko war a signaler. xam nga CENTIF dafay liggéey en même temps ak banques yi donc su fekkente ne yu mel noonu dafa am CENTIF ak structure yooyu nekk ci banques yi. ñoom dañ ciy waxtaan. su boobaa nag CENTIF ñoom ñooy agir parce que banques yi ñoom boo leen indilee xaalis danoon ko jël. mais s'il y a suspicion wala mu am loo xam ne ñoom seen règlement laaj na leen ñu ne lii nañ ci saytu wala nañ ko laaj ki nga xam moo ko fay déposer. su boobaa ñoom buñ ci amee jiixi jaaxa dañ ko war a signaler au niveau dañ ko war a signaler waa CENTIF yi. donc bureau yooyu soo xoolee ils ont fait leur travail. parce que am na ay li ñuy wax les déclarations d'opérations suspectes yoo xamante ni ba mu amee. bureau yooyu dañ ko signaler. exactement maintenant man sama problème mooy c'est que CENTIF. même suñu waxee ne rapport bii nii CENTIF la waaw mais CENTIF ñoom mbir mi ba muy commencé ba léegi lan moo ci seen taxawaay est-ce que amu ci ñoo xamante ne nii gis nañ la nga xam moo fexewoon ba pare ñu jël seen bët tëj ko ci ba mbir mi door a génn tey. parce que man question bi dogguma la bi ma bëgg a poser te ñu bëri xam naa di ci intérêt mooy boobaak léegi fukki at ak ñaar. waaw CENTIF ne fi. lu tax ñu bàyyi ba waxtu wi. mais lii di doog a feeñ kon lii yëpp xew na ci réew mi. mais c'est la grande question moom laa la wax. man tey même dans mon article j'ai dit est-ce que waa CENTIF yi ils n'ont pas fermé l'œil suffisamment sur ces transactions-là frauduleuses ou bien suspectées frauduleuses. Ah, c'est une question pertinente à se poser quand même. J'ai posé cette question mais il faut waa CENTIF yi aussi ñun gën ñi ci loolu. je ne parle pas de l'équipe actuelle mais en tout cas loolu moom la responsabilité mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee. ñoom war nañ leen a laaj lan moo tax boobu ba léegi mbir yi muy am te ce qui est sûr et certain mooy. ces déclarations d'opérations suspectes banques yi ñoom alerté nañ leen ci. mais lan moo tax ils n'ont pas agi conséquemment ou bien par rapport vraiment à li nga xam moom la leen teg si wax parce que tagis dafa am lu mu leen wax. seen mission am na yenn opération yoo xam ne bu su amee il faut nga alerter ñi nga war a alerter. nga gis ne il y a des milliards yoo xamante ni benn nit benn jour mu dugal milliard
1 milliard 500 dugalaat 2 milliards dugal 1 milliard 500 dugalaat 1 milliard 500 ci 4 SCI yoo xamante ne ni benn nit moo ko moom. mais loolu war na tey xel. yow xaalis boo xam ne nii ci sa société la nekk. jóge ci sa société ba pare ñu versé waat la ko yow en même temps te loolu mu nekk ay genre société écran. mais loolu CENTIF ñoom xam nañ ko CENTIF xam nañ loolu. léegi nag nañu wax lan moo tax comme ni nga ko laajee léegi ñoom fan lañ nekkoon boobu ba léegi bii di am même su fekkee ne tey nee nañ rapport bi CENTIF la génnee. waaw mais léegi CENTIF lan moo tax agiruñu boobu ba léegi. parce que mbir mi am na fu mu doon toll dès le départ ñu teg ci mais nag su fekkente ne ils étaient sous la contrainte. parce que y a un président bu nekk fii boo xam ne aussi moom gis na mbir yi tax xam na lii xew. parce que président bi doful dina jàpp ko ki fi newoon. lépp lu xew ci réew mi xam na ko. le président c'est celui qui est le mieux informé dans ce pays. surtout lu jëm ci mbirum xaalis. évidemment donc lépp li nga xamante ne moo fi amoon. ci ay transactions président bi xam na ko. est-ce que nag aussi waa CENTIF ñoom ils subissaient la pression comme ni ko waa justice doon subiree comme ni ko yeneen secteurs yi doon subiree de la part du président parce que xam Macky Sall moom c'était un fin dictateur. waaw moom c'était un dictateur moom lépp loo xam ne moom il ne s'embarrassait pas de disposition judiciaire. moom ay loi moo doon compter ci réew mi. waaw même si ay loi bu dee compter ci réew mi aussi ñee dafa am loo mission boo xam moom lañ leen sant. quitte même à rendre le tablier. mais li nga war a liggéey da nga koy liggéey su boobaa nag les Sénégalais maintenant vont juger mais boo ci tëjee sa bët wala nga tëj ci sa gémmiñ dañ naan complice nga ci li nga xam ne moom moo xew waaw. ok mais li wóor te war ne mooy parquet pôle judiciaire bi ñoom loolu lépp war nañ ko leeral. ok ñoom war nañ ko leeral. dossier Farba bi noppeeguñ ci ndax am na yeneen yuy ñëw mi ngi sunu kanam donc pour tey rek mais Farba souvent fu ñu ko tuddee rek am na ko tudd Ismaïla Ngom mi ñuy tudd. sëñ Saalum. waaw Ismaïla c'est son frère. Ismaïla c'est son frère. parce que transaction yu bëri moom it. waaw mu laa la wax. mooy dox yi xam nga loolu yëpp ci écran yi mi ñu wax la rek. xam nga Ismaïla c'est son frère. Ismaïla day jëlee ci comptam dugal ci compte Farba. donc aussi foofu entre frère ak frère kese la maa ngi rekk la. moo tax ma ne la parquet financier bi ñoom am nañ liggéey. parce que toutes ces personnes yi nga xamante ne dañuy agir dans le cadre de ces transactions là ñoom ñëpp war nañ leen a woo c'est que kay Tahirou ak Farba ñoom ñoo ci gën a fës mais nag en dehors am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci waaw ñeneen ñu ngi ci déjà Ismaïla moom ñu ngi ko ciy tudd donc ñooñu ñëpp war nañ leen interroger quel est leur degré de responsabilité dans ces transactions là waaw quel est le degré de responsabilité ñi nga xam ne aussi ils sont hors du pays. mais il faut qu'on déclenche une procédure de mandat d'arrêt. pour ñoom ñu mën a ñëw répondre. waaw parce que am na ñoo xam ne ils sont impliqués aujourd'hui ils sont absents du pays man récemment y a quelqu'un boo xam ne gën na réew mi te mbir yi ñuy wax ni moom taxe na ci mbirum suuf mi. maa la wax loolu. y a quelqu'un qui est sorti récemment du pays yàggul dara yàggul dara te kooku lépp lu ñuy wax ci coowul suuf si moom tamit mi ngi ci biir. mais génnul pour daw wala. ah en tout cas génn réew mi de te heure bi mu génnee réew mi man de am na yàqi ne daa daw xam naa nag nit ñi bàyyiwuñ ci xel mais les prochains jours vont nous édifier sur ça mais kooku moom man am naa information que moom génn réew mi te ma vérifier ko muy dëgg te moom dafa nekk au cœur même de toutes ces fraudes foncières là mi ngi ci biir waaw kooku. dinañ ci xam dara parce que lépp luñ ci mën a yëkkati après moom turam day feeñ waaw parce que affaire bi moom c'est un groupe rek boo xam ne ñoom ñooy séddoo foncier bi ci seen biir waaw et je crois que aussi il ne faut pas oublier le fils du président Macky Sall. Amadou Sall. ah mais bien sûr Amadou Sall a tellement bénéficié de ce foncier là BOA bi mais tu sais que Yor Yor avait écrit un article sur ça. je sais exactement. Amadou Sall a beaucoup bénéficié du foncier de la BOA. ah oui y a eu beaucoup de yoo xam ne c'est-à-dire xaalis bu bëri boo xam ne dañ ko jaay di ko verser yaa Moussa dafa am loo xam ne fii mënu ma wax fii. ah déet sëñ Sall foog nga xamul tax dafa am loo xam ne nii parce que liggéeyu magistrat yi. bëgguma ci yàq dara. mais dafa am loo xamante nii bëgguma wax fii. sëñ Sall non foog nga mosal. xam la non du caaxaan dafa am lu bëri loo xam ne nii. bëgguma wax fii ndax dinañ ne non sëñ Sall daal junj na rek te waxul je sais que ne liggéey bi suñ ko defee. mais ñu avant première bi rek. liggéey bi
bu ñu ko defee. parce que loo ñu mës a junj. taw dégg nga ci lu ne. waaw mais xam nga waxal nañ la ci lu ne. soo xoolee yàgg yàllaate. waaw mais xam nga boo xoolee pendant la période de tension bi mu amee. waaw mooy entre vraiment le PASTEF et le pouvoir assassin de Macky Sall. armes yi doon circuler nervis yu bëri yi Amadou Sall qui était au cœur même du recrutement des nervis mais tout l'argent que recevait Amadou Sall mais ça venait du foncier BOA bi lañ doon jaay di ko verser foncier BOA bi moom lañ doon jaay laa wax lotissement BOA boobu moo tax lotissement BOA bi il faut que aussi autorité bu ñu wax ci lu leer parce que gis naa benn note bu ci génn parce que dafa am lu bëri loo xam ne gars yi dañ ko jaay donc Amadou Sall dañ ci jaay dafa am lu bëri loo xam dañ ko jaay ba pare versé ko et ça a servi pour la plupart au recrutement des nervis ak armes yi nga xam ñoom moom la ñu yoroon Amadou Sall est au cœur de ce foncier moom tamit mi ngi ci biir moo tax ma ne la moom aussi il en a bénéficié mais Amadou Sall bu ci bénéficié mais c'est parce que son père est derrière Amadou Sall mënul ñëw ci foncier bi nii Amadou Sall bu ci bénéficié woo dafa nekk ci biir mais Amadou Sall bu ci bénéficié woo aussi où étaient les directeurs des domaines à l'époque Amadou Sall mi ma ki waxoon ne amul liggéey deewut liggéey. waaw mais kon xaalis bëri bi mu doon jàng na ba noppi mais mi ngi nii sax sama doom des choses. waaw d'accord mais xaalis soxlu liggéey di yow chaque jour tu as des milliards presque dans ta poche chaque jour ñu indi la ay maladies dul jeex da ngaa soxla nga dem liggéey soxlawoo liggéey liggéeyam kay mooy c'était le foncier ak yeneen affaires yi nga xam ne peut-être un jour dinañ ci waxat donc moom amoon nañ ñoo xam ne nii c'était ces courtiers ñoo ko doon jaayal di ko verser léegi nag Amadou lan moo tax ñu jël ko pour muy am ci foncier boobu. sur quelle base. parce que mooy li moo tax ma ne la côté boobu li tax moom mu dugg ci loolu laa mënul egg pour l'instant ci loolu laa mënul egg parce que loolu damay bàyyi magistrat yi xam naa ne ñoom danañ ko wax. waaw mais il faut savoir que derrière tout ça. Macky Sall mi ngi ci ginnaaw. ci yàlla tout ça Macky est derrière waaw parce que lotissement BOA yëpp yoo fi dégg fii c'est lui qui décidait. moom moo doon décider ku ci am moom moo la ca may luñ fa def moom la mooy gën a décret yi mooy maye foofu kenn du fa may sa bopp mooy gën a décret yi mooy maye ñooy daggaloo yi mooy maye mais Macky Sall li muy may moomu ko ce foncier là Macky Sall amul benn loi bu ko may moom en tant que président de la République mu génn benn centimètre carré ne mën naa la ko may benn loi may ko benn loi may ko mais réew mi mooy réew moo xamante ni mais ku mu neex nga dagg maye c'est-à-dire que amul benn structure boo xam ne ni tey bu ñu ne fii nga war a mën a jaar ba am déedéet. fii daal moom nu ñu def ba am 2 millions mètres carrés Mansour Faye ak madame Faye. moom la dem nañ maire bi nekk foofu jama moom moo def benn délibération ñu mel parce que thème c'est la famille présidentielle yow yaa Moussa tey boo fa demoon ne man 100 mètres carrés laa soxla mais doo ko am parce que amoon dooma tànk c'est tout mais te ñoom Mansour dool rek kese lañ fa am. parce que le foncier du Diamala dinañ ci dellusiwaat. du loolu lañ fa am. ce que les gens sont en train de faire yaa Moussa. dans cette zone là. mais kenn mënu la wax les 20 000 mètres carrés yi nga xamante ne moom la fa Franck Timis am. ak l'argent xaalis bi nga xamante ne Franck Timis. comment dire ndox mi nga xamante ne moom lay jëlee lac de Guiers. di ko arroser ay toolam. mais loolu il faut que les gens en parlent. et ça j'interpelle le ministre Cheikh Tidiane Dièye. il faut que Cheikh Tidiane Dièye xam actuellement ñi nga xamante ne dañu am ay branchement ci lac bi lac de Guiers ñu fa am ay branchement ak aussi nañu saytu ñi nga xamante ne présentement ñi ngi jël ay déchets toxiques di ko dugal ci biir lac bi déchets toxiques ya nga xamante ne ñoo ngi ko fay versé loolu Cheikh Tidiane Dièye maa ngi lay woo pour nga saytu loolu parce que am na fa ay usines yoo xamante ne ni seen déchets toxiques yi ci biir lac bi nga xamante ne ndox mi mooy ñëw fii ci boppam mooy ñëw Dakar gii ñoo ngi ko fay versé ak ñi nga xamante dañ fa def ay branchement illégal loolu aussi nañ ci wax. alors c'est de Mansour sax dont il s'agit def na benn sortie nee na dafa ragal sur sa page Facebook Mansour Faye nee na. donc publication bu devenue virulente même il a dénoncé ce qu'il considère comme une gouvernance amateuriste et incompétente mettant en péril l'avenir du pays te déjà moom ñu ngi koy tudd ci mbirum suuf. non mu war a leer. c'est son avenir waaye fi mu ne nii il évoque une peur. est-ce sa peur
wala la peur par rapport à la gestion du pays donc l'affaire Mansour Faye ak sortie gi mu def nii ak li nga koy tudd nii yëpp loo ci xalaat. Mansour ne fait qu'exprimer sa peur. Il ne fait qu'exprimer sa peur par rapport à son avenir, pas l'avenir de ce pays. L'avenir de ce pays-là, c'est un avenir rose. Moom c'est son avenir qui est morose. Loolu la war a wax. Parce que c'est tout ce dont il a bénéficié aujourd'hui. Mais moom aussi, il va falloir que, parce que tout le patrimoine dont il dispose avant qu'il ne soit ministre, mais il faut après qu'il nous explique comment il a fait pour acquérir tout ça. moom nee na il n'a pas peur hein. waaw d'accord non xam nga yaa Moussa moom gis nga yaa Moussa. xam nga sàcc boo gis. waaw bu ñu yóbboon tribunal tamit toujours di nga justifier da nga ne sàccuma rek. fii ba suba. rare nga gis sàcc bu sàcc ba ne maa sàcc mukk sàccuma maa kii nii mais jamais nga ne maa sàcc déedéet rawatina ces grands détourneurs là ñoom su fekkee ne jël nañ jëluñu mais y a la justice qui est là une justice indépendante nag. qui est différente de cette justice là bi qui agissait sous la solde de Macky waaw moom su bindee ne dafa tiit xam na lu tax mu tiit waaw mais Mansour aussi doit nous expliquer moom branchement yi mu def ci fleuve bi kan moo ko may autorisation boobu di arroser ay toolam il faut lui qu'il nous explique ça waaw ferme 4 milliards ba ma doon dégg ah mais qu'on nous dise comment les gens ils ont fait pour acquérir cette ferme là donc Mansour moom c'est légitime que mu ne dafa ragal du tiit na c'est légitime parce que xam na ne machine bi du fi bàyyi kenn tous ces gens qui sont mêlés au foncier ou bien à d'autres choses nébuleuses dans ce pays là li wóote woon mooy danañ ko saytu des informations judiciaires sont ouvertes ñi nga xamante ne war nañ leen ci mën a jàpp ñu jàpp leen ci kuñ ci dul jàpp aussi nga xam ne jàppuñu la donc amul jarul ragal parce que man maa ngi nii man ragaluma la man je n'ai peur par rapport à rien yow ragaloo keneen ragalul parce que ñun on est mêlé à rien mais ñi nga xamante tey ñoom chaque jour ñu tudd leen ci coowul suuf Mansour moom chaque jour ñu tudd ko ci son patrimoine là c'est inestimable chaque jour nga dégg nit ñi di wax le patrimoine de Mansour Faye waaw mais Mansour il n'a qu'à nous expliquer comment en un temps record Mansour qui n'a été que ministre Mansour n'est pas un industriel Mansour qui n'a été que ministre avant qu'il ne soit ministre il ne disposait pas de tout ce patrimoine il est ministre après qu'il bi mu wàccee léegi ñu gis ne alalam ji mu am est-ce que réellement son passage au ministre à ces différents ministères mais non na ko may non xel mënul nangu loolu ñun xam nañ salaire ministre ñaata la ak quels soient les avantages yi ngay am aussi mais man salaire ministre mënu la may yenn lii nag yenn nañu waxante dëgg donc moom su ne tey dafa tiit nag ah su ko neexee mu tiit mais il a moom aussi des questions vraiment auxquelles il doit répondre exactement waaw teer yi mu am fee dans le jamono ko wax nu mu ko amee parce que dégg naa jaan benn émission ne woy moom légalement la ko am très bien ndox mi nga xam ne aussi moom lay puiser aussi ci fleuve bi aussi mais qu'ils nous disent pourquoi c'est important ah c'est important on va essayer d'avancer mais sëñ Saliou ñu bëgg sa njàngat c'est attente ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni jëbal nañ ko njiitum réew mi ak jëwriñam Ousmane Sonko déjà Ousmane annoncé woon situation catastrophique yi waaye mu mel nii rapport bi nag noppi na yan attente nga ci xaarandi mais xam nga gis nga premier ministre dafa nekk poste bu stratégique parce que yow yaay jiite l'ensemble des ministres yaa leen jiite c'est le chef du gouvernement ça signifie que tu as toutes les informations venant des différents ministères y compris bien sûr le ministère des finances Ousmane Sonko ba mu fi génnee daal di am lu mu junj sur le déficit budgétaire et sur la dette wax ne il y a eu falsification sur la dette par rapport au PIB falsification sur le déficit budgétaire par rapport au PIB mais nit ñi dañoo dal ci kawam et ça nous a valu une dégradation sax des agences de notation métti na Sénégal parce que dañ lay rétrograder et pour nga amati yenn investisseurs yi sax problème lay nekk wala yenn investissement yi wala pour nga amati lépp xaalis problème lay nekk parce que souvent dañ naan pays bi wóoratul mais peut-être sax tollooguñu ci benn zone d'insolvabilité yow nga wax loolu mu ne leen président Diomaye nguur gi du ko conduire ci ay mensonges ci jub ak ci jubal ak ci wax dëgg ci lañ koy ak lu mu mën a métti. quel que soit le prix te loolu mooy dëgg da ngay wax Sénégal yi dëgg moom mu am information même su fekkee ne Cour des comptes génneegu ko moom mu xam ne ay services am xam ne il y a eu falsification sur la dette et sur le déficit budgétaire taxaw wax ko
toutes les grandes gueules dal ci kawam wax mais tey mbir maa ngi ni leer na xam nga Cour des comptes ñoom ils vont certifier tout ce que Ousmane Sonko a dit te di keroog junj na ko nee na leen xam nga waxoon naa ko fi mais vous verrez même l'ampleur léegi nous on attend impatiemment vraiment le contenu de ce rapport là mais li wóor na mooy falsification moom lu am la dette a été falsifiée le déficit budgétaire a été falsifié parce que ñoom loolu lañ doon def pour war a mën a am di war a mën leb xaalis au nom du Sénégal et loolu c'est une pratique boo xam ne pays yu bari dañ koy def mais Grèce da ko fay defoon ba xëy nërmeelu egg ci suuf Grèce dañ doon nëbb seen dette di ko nëbb di leb ba xëy xool xalangu écroulé wu complètement ils ont mis du temps pour c'est-à-dire pour mën a taxawaat. Heureusement que tey ils ont redressé la situation. mais métti na France récemment rek seen ministre bi nga xam ne moom la ñu daaneel Barnier. mais bi mu ñëwee lu mu wax mu ne mais son prédécesseur a menti sur la dette ñoom dañu fen li ñu waxoon ci dette bi. ëpp na loolu. exactement donc ñu France ci boppam ñoom dañuy taxaw di wax lu dëgg ci seen dette Sénégal ñoom ñu taxaw ñu ne non dette bi kenn mënuñ ci wax loo xam ne amul mais c'est pas vrai. Ces gens-là ils ont maquillé ils sont champions à la matière te loolu gis nga Ousmane Sonko c'est pas la première fois mu wax ko de man soo gisee Sonko ba ma koy njëkk naw je crois c'était en 2016 fekk ne Amadou Ba dafa jaar Assemblée nationale daal di wax la situation de la masse salariale par rapport même au PIB ba mu ko waxee fekk man ma def ci benn liggéey en disant que Amadou Ba li mu wax du dëgg masse salariale bi ëpp na foofu mais c'était tout simplement pour respecter les critères de convergence de l'UEMOA moo taxoon yenn parti dañ leen a extrairoon ci masse salariale bi dem dugal leen feneen mu nekk les vacataires de l'éducation nationale xam nga ñoom la ñu bëri donc seen masse salariale dañ ko génnewoon ba pare dugal ko dans l'équipement mais dugal luñu ko ci sur les dépenses de fonctionnement. exactement xam nga kon du ci feeñ léegi nag ñu ne donc masse salariale bi lii la. mais man quand j'ai fait les calculs j'ai vu que largement romb nañ même les critères de convergence de l'UEMOA et Ousmane Sonko bi mu demee assemblée nationale exactement man ni ma ko xalaat ni ma ko xalaat ma ne kii ku jar a topp la parce que kii li muy wax xam-xam la donc c'est pas aujourd'hui que Ousmane Sonko ci leneen commencé wax falsification des chiffres yooyu te loolu moo continuer sous le régime de Macky Sall ñoom Amadou Ba dañoo falsifier chiffres yi ba tey mu ñu egsi fii il a fallu maintenant l'avènement d'un nouveau régime pour qu'on puisse se rendre compte qu'en réalité il y a falsification sur la dette et sur le déficit budgétaire léegi loolu moom mu annoncé ko te ba mu koy annoncé xamul tëbul wax ko nii li wóotoo ne mooy c'est des renseignements yoo xam ne jot na ko des informations à partir de ces ministères moom lu mu ci junj ñu bëgg a rey seen bopp ñu naan nañ xaar rapport bi léegi mu ñëw moom nag nee na waxoon naa fi rapport bi ñuy bëgg a rey seen bopp léegi nag su ngeen gisee rapport bi je crois que cette fois-ci les gens vont s'étrangler te mooy dëgg ils ont menti sur la dette mais ak lu mën a metti aussi ñu wax Sénégalais ne lii lañ am ci bor parce que dañ doon leb ba pare di sous-estimer li nga xam moom la ñu am uniquement pour pouvoir bénéficier de comment dirais des investissements des autres ak ba pare war a mën a leb xaalis loolu mooy jaadul léegi nag tey on a dit la vérité ñu ne Sénégal waruñu woon wax loolu parce que dañuy yàq fenn waaye on veut que les gens la mentent ñu woote jubal jubanti nga bëgg a ñëw taxaw ci ay fen di ko continuer tout sauf ça c'est-à-dire que loolu bés bu feeñee dañu la wax mais yéen jubu leen bay jubanti parce que yéen vous mentez sur la dette parce que loolu tôt ou tard un expert dina ko génne wax leen vous n'avez pas dit la vérité sur la dette ak sur le déficit budgétaire. exactement moo tax ils ont bien fait de le dire ba sénégalais yi mën ko xam léegi nag on va quand même affiner des stratégies pour war a mën a redresser un peu la barre par rapport à cette dette là. c'est important on va essayer d'avancer. benn point boo xam ne xëy na internautes yi sax bëgg nañ ci am ay leeral parce que yor revenir woon na ci bi ngay indi une bi sur El Malick Ndiaye njiitum assemblée nationale ci tournée gi mu defoon ci foyer religieux mu mel ni le président El Malick Ndiaye à Moustapha Diop député vous avez titré cette invite à la transhumance qui indispose voilà mu mel ni yëkkati foon na ay kàddu mu mel ni dee bëgg a woo Moustapha ngir mu fekk si leen nga def ci gëstu gu yaatu mu mel ni ñaawlu nga démarché El Malick Ndiaye alors waaw xam nga Pastef ñoom dañ ne parti la boo xam ne qui repose sur des valeurs te valeurs yooyu boo xoolee bi ci njëkk mooy le rejet de la transhumance ils ont toujours flétri vraiment la transhumance waxuñu ne duñu massifier seen parti déedéet mais xam nga transhumance bi ñu wax mooy ñi nga xamante ne dañuy bàyyi ba sa régime daanu fekk ne yow lu ne def nañ la ko lu nekk yàq nañ la ko wala sàcc nañ lu ne wala jël nañ lu ne wala luubal nañ lu ne bëgg xëy ñëw dugg biir Pastef pour mën a am couverture
loolu Ousmane Sonko wax na leen ñi nga xamante ne jàpp nañ c'est des Sénégalais seen loxo set nañ même suñu nekkoon feneen war nañ mën a dugg te loolu aussi lu dëgg la mais Moustapha Diop déjà gis nga liñ koy tuumaal barki dem ba léegi am na daam boo xam ne ni mi ngi koy tuumaal ci xaalis bu dul jeex affaire Aprosé bi aussi ba léegi nit ñi ñu ngi ko ci tudd rapport Covid bi yàggul dara moom moo amoon aide comptable boo xam ne ni en une seule journée mën na def 10 transactions de 100 millions yu muy génne benn bis nga def ci lu mat 10 transactions c'est-à-dire dem tirer du mat 100 millions ci banque loolu Moustapha Diop la woon waaw nga xam lu mel noonu même su fekkee ne comme ni ko ñenn ñi waxee c'est sur le registre de l'humour ou bien vraiment de la rigolade mais da nga toog ci biir penc mi toog ak kilifa diine ay nit seex la booy wax war a wax sur le registre de l'humour wala de la rigolade parce que su fekkee na nga ko wax ci côté boobu soo paree nit ñi exploitation mu ñu ci def yaay tooñ sa bopp su dee en privé la mën nga wax sa waay mën nga ñëw rejoindre et cetera loolu yéen la si privé mais boo toogee public nga ne kii de ba tension bi méttee waxoon naa ko nekkoon na ñëw rejoindre Pastef tey jii nag xam naa ne du ma ko bañal loolu appel du pied la mooy kaay rejoindre le Pastef te nag yaa mu sàmm yëgal leen alternance bi ma amee ba léegi Moustapha toog à la porte du Pastef alternance bi ma amee ba léegi Moustapha ngi fëgg ci buntu bi pour dugg nga ne ma maa la wax loolu ba ma amee ba léegi Moustapha ngi fëgg pour dugg ah bon oui mais y a blocage parce que buntu bi lañ ko nangul tijji léegi lu mel noonu am et puis ñu ne Moustapha actuellement ni il est sous le coup d'une plainte ba ñuy waaj sax enclencher une procédure de levée de son immunité parlementaire. kon de sëñ Sall ñi na lever seen immunité moom dina bëri ci assemblée bi de waaw léegi nag nga xam loolu yow en tant que président de l'Assemblée nationale soo ñëwee ci penc mi nga wax loolu mais da ngay indisposer nit ñi c'est-à-dire que nit ñi dañuy am lu leen métti parce que ku ci nekk dafa am noo xam ne nga koy jëlee mënoo jàpp ne day kaf parce que am na loo xam ne dañ ne kenn du ko café surtout boo taxaw ci penc mi ay kilifa toog yow nga nekk deuxième personnalité de l'État donc c'est wax da nga ko war a mesurer pour man jàpp naa ne il a fait une erreur de communication parce que man par la suite ñu bëri nañ ne ma non daf doon kaf et cetera ñii ne nii ñii ne warul kaf et cetera donc man dama ne même su doon kaf du foofu la ko war a café ñoom en privé nañ ko café mais boo toogee ci penc mi nga wax loolu les gens vont te prendre au sérieux te dañ ne Pastef c'est un parti qui repose sur un socle de valeurs bu fekkante ne dañu sur un socle de valeurs ci valeurs yooyu la première c'est le rejet de la transhumance donc transhumance Pastef moom patriote yi transhumance fii la leen toll mën nañ ci bàyyi ñoom seen bakkan c'est-à-dire transhumance moom lépp looy mën a wax moom transhumance moom booy Pastef fi mënuñu dégg loolu waa patriote mënuñu ko dégg léegi nag yow lu mel noonu soo ko xamee da nga koy éviter mën nga wax leen Moustapha Diop mën nga ne sama xarit la loolu kenn du la ko bañal Moustapha sama lii la kenn du la ko bañal mais boo nee léegi dama la doon woo ca jamono yooyu nga bañ mais léegi doo ma ko bañal mooy ko donc léegi ba léegi maa ngi lay woo donc war ngaa mën ñëw waaw ci fekk ci koo xamante nii boobu ba léegi mi ngi fëgg ci bunt bi pour ñëw waaw kooku est-ce que dëruloo ubbiloo ko bunt bi wala dëruloo tapis rouge boo xam war nañ ci mën a taxaw pour mën ci jël prétexte ne maa ngi dugg Pastef bu ko doonul tamit nduru na ko waaw moo tax man ma jàpp ma ne dafay indisposer nit ñi c'est-à-dire ça les met mal à l'aise. Exactement. El Malick c'est quelqu'un que je respecte beaucoup parce que dama xam taxawaayam sama waay la sama jeune frère yàgg naa discuter ak moom te xam naa fi ko Pastef toll mais bu fekkee ne yow yaay deuxième personnalité de l'État man dama jàpp ne am na loo xam ne nii waroo ko communiquer x personne mënoon na ko wax du garaaw mais moom tey posture bi mu nekk maytu ko man j'aurais même sax compris bu nekkoon ministre ba mu nekkoon wax ko sax pour man c'est beaucoup mais tey fonction bi mu occupé président de l'Assemblée deuxième waaw mu ngi noonu tey moo tax ma ne loolu maytu ko muy wax yenn yi man ba may bind mbir mi ci loolu laa ko kal c'est pas parce que comme certains m'ont essayé de dire que man dama bëgg a mettre El Malick mal à l'aise non man je ne cherche même pas El Malick on a fait le même combat
on a subi les mêmes injustices dañ daan lëkkaloo ba affaire bi metti ba ñuy lëkkaloo ba mbir mi ba ñuy génn aussi ñuy lëkkaloo ba jusqu'à aujourd'hui donc El Malick su ma ko jàppalewul du ma ko texastal te jàpp naa li ma wax man pour man jàppale la parce que bëggatuma en tout cas bëggatuma moom mu dem toog ci milieu yu mel noonu def ci li ma jàpp ne man erreur la parce que il faut ngay calibrer say wax parce que wax boo wax gis nga après nit ñi dañ koy exploiter Fadilou Keita loolu moo ko dal ci poste bi mu defoon lam ca séntu woon finalement ça a donné un résultat contraire parce que les gens ba ñu xëyee la presse adversaire mais c'est saisi de ses propos daat koy jox tournure ba nga xam ne moom lañ bëgg et à juste raison parce que moom moo def déclaration boobu noonu moo tax ma ne ñoom ni ñuy communiquer nañ koy xoolaat bu baax parce que bu fekkee da nga nekk ak ay nit nga xam ne loo wax rek ñu xëy déformer ko dañ ci am problème moi j'en ai été victime ici wax naa fi benn wax boo xam ne ñu xëy rek ñu ne Serigne Saliou nee na Sonko ak Diomaye dañu am problème et ce qu'ils ont dit ñoom dégg nañ ma man leen xam nga man j'ai le courage de mes idées man su ñu amoon problème ma koy wax man fa ma koy waxee ñëpp dañ ko dégg. dana ma koy bindee dana gën a day leer nañ mais seen yi ngeen nekk ngeen bàyyi ko parce que ce que vous faites là ça c'est pas du journalisme ça du journalisme vous ne faites que des affabulations ñoom dégg nañ la may wax te ba ma leen ko waxee ñoom xam nañ ne seen patron naa leen seen patron bu ma ñemee woon. moom mooy tax moo wax mais yéen xosma ñàpp yéen lay yónnee ngeen koy wax. vraiment donc toujours il faut que ñuy xam bu ñu toogee penc mi nu ñuy waxee c'est important. c'est important. donc loolu rek laa seen doon ci article bi mais pas pour créer El Malick tuuti naa ci sax pour créer ko El Malick c'est une personnalité. Vraiment. mais c'est surtout pour contribuer moom ci place bi nga xam ne fa la toog. pour gën ko dëgëral. parce que boo nekk ak ay nit toujours da ngay moytu ngay wax loo xam ne bu subaa ñoom bu ñu ko exploité yow da nga ciy am problème. C'était ça vraiment le dessin de l'article et je crois que elle a bien compris cela. Voilà. C'est important. On va essayer d'avancer. Serigne Saliou sa commentaire Ousmane Sonko jeexal na visite de travail gi mu amaloon ci suñuy mbokk Mauritaniens yi donc ñetti fan yoo xam ne defe naa sax yaa ngi wax ni maanaam dafa di visite boo xam ne c'est stratégique. Alors retombées ak perspectives yi tey lu ci sa njàngat. Surtout que xam nga déjà Mauritanie Sénégal c'est le même peuple. Soo xoolee c'est l'histoire simplement aujourd'hui qui nous a presque vraiment séparés mais Mauritanie ak Sénégal man jàpp naa ne c'est le même peuple li ñu bokk dafa bëri on partage le même fleuve gis nga aujourd'hui yàlla def na même sur l'exploitation gazière ñun ñoo bokk c'est-à-dire tortue am na ñoo bokk même fu ñu exploité ñoom moom benn ñoom moom lii donc bu ngeen demee ba yéen a bokk même benn exploitation gazière ça signifie que bokk ngeen lu bëri loolu nag dafa ànd ak aussi ngeen gën a renforcer seen coopération c'est-à-dire seen lien diplomatique ba pare ubbi yeneen perspective c'est-à-dire d'autres domaines même de coopération Ousmane Sonko c'est ça qui explique son déplacement en Mauritanie mais xam nga boo xoolee waa Pastef bi ñëw au pouvoir ba léegi ils ont privilégié c'est-à-dire l'approche régionale ak sous-régionale en matière de diplomatie dañuy privilégié c'est-à-dire dem dans les pays d'abord de la région ak de la sous-région bala ngay dem déployer nag léegi vraiment à l'international ils ont fait presque tous ces pays-là de la région et de la sous-région te loolu mooy renforcer yow sa kaaraange te aussi seen union bi ngeen xamante ne moom la ñuy woote daf koy gën a renforcer parce que bala ngay dem wuti coopération feneen da ngay am d'abord da ngay déggum ñi nga xamante ne ñoom nga nekkal dans l'espace régional ou sous-régional loolu mooy mën a dëgëral sa comment dirais-je sa économie parce que il faut pas oublier que parmi les axes de la gouvernance du passé daf ci am loo xamante ne nii daf ci am solo c'est-à-dire l'engagement au niveau de l'Afrique engagement boobu nag li koy mën a gën a certifier mooy le rapport que nous avons d'abord avec nos voisins te loolu ñoom ci la ñu nekk gis nga président Bassirou Diomaye Faye dem ci pays yu bëri le président le premier ministre Ousmane Sonko tey la jeexal Mauritanie qui a été vraiment un succès diplomatique d'abord soo gisee accueil bi mu am foofu benn c'est un succès populaire au-delà du succès populaire aussi c'est un succès diplomatique parce que tout li ñu waroon waxtaanee yëpp au niveau du pétrole li ñu waroon c'est-à-dire Ousmane fi mu waroon dugg yëpp dugg na fa et li ma ci gën a neex mooy
on lui a fait même visiter plusieurs infrastructures yoo xamante ne nii vraiment Mauritaniens yi aussi mën naa jàpp ne ñoom taxaw nañ daal sax ci côté industriel bi quand j'ai vu que il transforme vraiment les sardines là et loolu je crois que dafa baax ci réew parce que non seulement ça augmente les emplois ça crée des emplois et en plus aussi le consommé local daf koy gën a renforcer ñun tey boo xoolee am na ci sardines yu bëri yi nga xam ne ñuy lekk mais ça nous vient de l'extérieur et pourtant ñun nos eaux là regorgent de sardines ñi nga xamante ne dañ ñoo fi exploiter sardine bi mais c'est des Coréens ñoom ñoo fi nekk ñoom ñooy exploiter sardine bi jël ko di ko yóbbu à l'étranger li ñu fiy bàyyi mooy li nga xamante ne moom presque mën nañoo ne ma baaxul donc visite PM bi pour man jàpp naa ne wax dëgg yàlla war nañ ci mën a gën a communiquer sax il faut que réellement les services de l'État gën a communiquer sur les enjeux même de cette visite là parce que temps yi ça a été un peu piraté par ces histoires de foncier là mais il faut réellement qu'on puisse mettre ça au premier plan discuter c'est-à-dire informer ci bu baax et je sais que Yor Yor moom va revenir vraiment sur ce voyage là wax ci li nga xam ne moom la ñu wax parce que des succès pareils diplomatiques il faut vraiment que les gens en parlent ba nit ñi xam réellement li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko wuti woon Mauritanie et en plus aussi je lisais quelque part que le Sénégal même est dans le projet de vouloir même raffiner une partie du pétrole. Exactement. Wow. Et il y a même, on envisage d'avoir une deuxième raffinerie SAR 2. Bon, je crois que ces informations-là, vraiment, si c'est avéré, je dirais que c'est une très bonne chose, quoi. Parce qu'on ne peut pas exploiter du pétrole ici, di ko yóbbu feneen di ko fa raffiner loolu aussi pour man jàpp naa ne ay moins value lay indi quoi. C'est important loolu dinañ ci ñëw parce que am na benn une boo consacrée au secteur de l'énergie. Mais pour terminer avec Ousmane Sonko ñu bëgg ci sa analyse parce que succès diplomatique boobu. Derrière le succès c'est parce que aussi il y a un homme bi incarné mbir mi am jéego mi ci dox ñu bëri sax gis ci jëmmam tey. Héritage goo xam ne ñii ci amoon échec moom war na ko mën a réaliser à l'échelle continentale muy Ousmane Sonko Kadhafi jaar na fii Patrice Lumumba Thomas Sankara pour ne citer que ceux-là amoon benn rêve ci Afrique mu tàmbali ci sous-région bi tey mu dem Mauritanie mu mel nii c'est l'arrivée d'un Messie est-ce que tey la personnalité d'Ousmane Sonko tey sur le plan continental tey am na loo xamante ni Sénégal war na ci mën a maanaam tey jii ni bénéficier wu jouer ci ba mu gën a yaatu seen Saalum. Sur l'émission bi passée, quand on évoquait le poste d'Ousmane Sonko def à propos de Macron et qui a eu plus de 4 millions de vues, je dis que loolu rek déjà c'est un baromètre pour montrer l'importance de cette personne qui dépasse largement nos frontières et même les frontières du continent africain. Donc Ousmane Sonko, sa stature n'est plus seulement sénégalaise, africaine, mais mondiale. te loolu ñun bu mu nekk lu ñuy xeeb na nekk loo xam ne dañ koy tiitaroo parce que xamul tax tey boo gisee Pastef dafa am loo xam ne daf ko révolutionner surtout en Afrique dans la politique en Afrique moo waral nga dem ci yenn pays yi ñu am des noms yoo xam ne c'est construit presque avec les mêmes lettres du Pastef dañ ci ñoom dugal seen pays mais presque avec les mêmes lettres du Pastef donc pays boo dem da ngay gis yu ci bëri tey day am parti qui s'identifie au Pastef loolu rek déjà c'est quelque chose et quand on s'identifie maintenant en parti mais ça signifie que aussi on s'identifie à son leader donc Ousmane Sonko leadership am wax naa ko ça dépasse largement nos frontières te fu mu dem da ngay gis ne dafay am benn succès boo xam ne daf koy fay am au succès populaire succès diplomatique tey bés bu demee France les gens vont se rendre compte de l'importance de la personne que mu dem États-Unis mu dem feneen parce que am na ay temps ñenn ñu di fi théoriser naan way diw mba bu demee bay toog ay ñoom bàyyi dana ak yooyu nous on a de complexe par rapport à personne gis nga ñoom bu ñu amul suñu complexe ñun du ñu am seen complexe et je te dis on va créer le complexe chez ces gens-là parce que xam nañ la dimension et la stature ñun de ce qui nous dirige c'est-à-dire de ce Dieu-là qui nous dirige mu nekk loo xam ne nag Sénégal dañ ko war a tiitaroo war a ko ndamoo ba pare war ko préserver suuxat ko parce que warul nekk loo xam ne dañ koy caaxaane il y en a aujourd'hui qui œuvrent pour détruire le projet de Pastef c'est de bonne guerre peut-être pour eux mais ñi fi nekk aussi ils sont conscients de tout cela donc bu ñu gisee li nga xamante ne ñoom actuellement moom la ñuy liggéey ak dimension bi Ousmane Sonko jël au niveau
national au niveau sous-régional sous-régional continental ak au niveau international waxoon naa ko fi la fois passée dinañ xam ñun ki ñu yor kan la te nag nous en sommes conscients de peut-être am na ñoo xamante ni ils essaient de ne pas voir la lune mais les Sénégalais sont conscients de ki nga xamante tey moom la ñu am et le voyage en Mauritanie dafa am loo xam ne daf ko ci firnde donc bu mu nekk lu ñuy caaxaane moi je crois que ce développement du Sénégal passera irrémédiablement par les mains de ces gens-là Sonko Diomaye ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàppale. am na nag ñuy véhiculer ne ñoom dañu bëgg ñu échouer mais loolu moom je crois que ñoom ñu koy wax ñoo échoué ba pare parce que le fait de dire que bëgguma ngeen réussir c'est-à-dire que yow saal boobu yow yaa njëkk a échoué ba pare mais ñoo ngi koy ñaanal ñoom ils sont sur la voie de la réussite parce que voie de la réussite boobu lu tax ma ne ñu ngi ci fa ñu jaar aujourd'hui ba jël pouvoir bi c'est-à-dire réussite bi foofu la commencé te du taxaw nag quelles que soient les manœuvres yi nga xam ne quels que soient les guet-apens yi ñuy teg seen kaw ma ne la on saura déjouer les pièges qui sont qui en tout cas qui seront devant nous et li mu woon mooy Sénégal moom dina métti nag dans un premier temps mais que les gens sachent que méttiwaay bi lu neex lay indi par la suite et je sais que ne Sonko ak Diomaye ils sont les leaders désignés pour ça. macha allah on va essayer d'avancer mu mel ni visite boobu ci bi ngay leeral am na ci point bu am solo mooy le secteur de l'énergie ndax ku ne xam na ni Sénégal ak Mauritanie léegi bokk nañ ci pays producteur de gaz alors nga consacré woon benn une sur le secteur de l'énergie ñu bëgg cee ñëw parce que ba tey ñun ça nous pose problème dans ce pays coow di am ci secteur de l'énergie ba récemment gis nañ coowal Samuel Sarr bi ak li ci am peut-être di ñu ci wax sa xalaat balaa ngay ñëw ci laaj wi mooy ces figures du système Macky Sall qui contrôle jusqu'à présent maanaam le secteur de l'énergie la question de l'énergie au Sénégal Serigne Saliou. waaw xam nga yor ñoom ñoo def seen taxaw seetlu def seen analyse personnelle sur la situation de l'énergie dans ce pays il y a même certains qui ont dit que dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw yor pour ñu bind lii ñi koy wax c'est mal nous connaître nit amul sañ-sañ taxaw ñun yor nañu bind leen ma une seule ligne kenn am na xamul te may naa ku nekk nag ku mës a taxaw daan ne yor mës naa leen dicter dara ne leen bind leen wala mës naa leen fay dara may naa leen ngeen wax ko personne ne peut nous contraindre à rien donc kenn duñu bindal kenn duñu wax bind leen lii déedéet ñun kenn newul suñu rédacteur en chef kenn newul suñu directeur de publication waaye yor ils ont leur liberté d'expression leur liberté de vision mën nañu juum nag ci li ñuy def ay doomu aadama lañ mais kenn du leen bindloo dañu gis ne énergie c'est stratégique aujourd'hui on est dans l'exploitation pétrolière et gazière mu war a mën a benn impact sur le vécu des populations et aussi sur même notre économie mais man dama gis ñoo xamante ne nii sous le régime de Macky Sall ñoo fi nekkoon te bañ fi nekkee gis naa ne il y avait même le démarrage était c'est-à-dire il y a un retard à l'allumage comme on dit je prends par exemple le cas de celui qui est au COS-Petrogaz Mamadou Fall Kane moom joxe na foon ay date pour le démarrage de l'exploitation gazière et pétrolière et chaque fois les dates se sont avérées fausses c'est-à-dire les dates finalement sont fausses c'est-à-dire que donc kooku mën naa ne amul sax vision pour mën a wax exactement que ne démarrage bi heure bi la et quand à l'époque aar lu ñu bokk bu ñu doon xeex daal di ne il faut renégocier comme Ousmane Sonko doon wax les contrats parce que c'est défavorable au Sénégal mais moom ci boppam ñu doon tax wax ne kenn mënu ko renégociation mënut a am moo ko doon wax moo wax ne kenn mënul renégocier les contrats du pétrole et du gaz kenn mënu ko renégocier et jàppoon na ne ñu ko doon wax c'était des ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñu ko doon wax c'était des ignorants kooku moo tax mais sa kooku noonu tey il est toujours à COS-Petrogaz comme secrétaire adjoint permanent mais au niveau à la présidence c'est-à-dire que moom ci ñuy war a xelal président Diomaye ci yenn orientation stratégie en matière de pétrole et de gaz ci la bokk d'énergie waaw mais kooku doon xalaatal Macky Sall pour man jàpp naa ne il a montré ses limites kooku tey pour man jàpp naa ne mënul indil dara président Diomaye loolu sama xalaat la logiquement mais mën naa juum yaa Moussa nit ñi bu la neexee ñu ne kooku aay na et cetera d'accord may naa leen ko ku nekk mën nga taxaw nga ne kooku moom ci boppam moom c'est le seul compétent bu war a mën a conseiller président Diomaye ku ko wax mën na la jàppale naa la ci
mais man aussi dañ ma permettre ma jàpp ne kooku moo doon xelal Macky Sall gis na les résultats que ça nous a fi ñu indi mais pour man jàpp naa ne kooku mënul xelal président bi am nañ sañ-sañ ñu nekk au niveau des autres structures aussi pareil xam nga quand j'ai parlé des gens du système ñenn ñi moo di non ce ne sont pas des politiciens mais yàmb sax est-ce que xam nga ne système bi politiciens yi c'est les moins dangereux politiciens yi c'est les moins dangereux parce que les politiciens du système yow tu peux les combattre politiquement. Déjà c'est la partie visible. waaw xam nga politiciens yi politicien moom pour nga combattre ko problème moom du problème. moom day bëgg a nekk maire day bëgg a nekk député day bëgg a nekk conseil municipal wala leneen. kooku nga combattre ko politiquement parce que il vient à visage découvert kooku pour nga combattre ko du dara. mais les plus dangereux hommes du système je ne parle pas de ces gens-là yi may évoqué mais j'ai plus de lignes les plus dangereux mooy ñi nga xamante ne ñoo ŋànk système bi tëdd ci biir l'administration bi te nit ñi xamuñu leen te ils ne sont pas politiques. les hommes de l'ombre. ñoo gën a graaw te ñoo fi bëri moi je parle de ces gens-là moo tax nit ñi nañu bañ di def des raisonnements hâtifs en disant que oui non ñooñu ce ne sont pas des hommes politiques ce ne sont pas tel et cetera. je prends un autre cas mooy le cas de Maïssa Diakhaté. beaucoup on dit que oui Maïssa xam-xamam bañaluma ko xam-xam boobu ñu wax yëpp nangul naa ko xam-xam boobu je n'ai jamais dit dans mes articles que ñooñu amuñu xam-xam musuma ko wax en tout cas wax ma ne am mais man dama jàpp ma ne kooku tey c'est le directeur de cabinet de Birame Souleye Diop ministre du pétrole et de l'énergie il a été directeur de cabinet de Ismaïla Madior Fall je crois de 2017 à 2019 dama gis ne bi ñuy xeex bi ñuy wax waxu troisième mandat di nit ñi di ko xeex ñenn ñi di bind ay articles di leeral mbir yi mais moom le jour où le professeur Kader Boye a écrit un article dans Sud Quotidien en disant que Macky Sall warul sax xalaat luy jëm ci problème mu troisième mandat daan ne dem na ba conclure en disant que Ismaïla Madior Fall sax mi nga xam ne day xel le président Macky Sall doit rendre son tablier dafa war a démissionner. Maïssa a répondu à cet article mais qu'est-ce que Maïssa n'a pas dit au doyen Kader Boye. On l'a traité je ne sais pas d'écrivain saisonnier xaw ma lan mais c'est-à-dire Maïssa l'a tourné en bourrique dans son article. Parce que simplement Maïssa n'avait pas apprécié que le président que le doyen Kader Boye puisse parler d'un troisième mandat c'est-à-dire rejeter un troisième mandat de Macky Sall. Mais le fait même ngay bi dal ci kaw Kader Boye mais en filigrane c'est quelqu'un boo xam ne nii ça veut dire que yow donc troisième mandat dérangé wu la. waaw léegi nag man ma gis yenn posture yooyu gis ko feneen ak samay analyse ma taxaw daal ne ñooñu actuellement nii ñoom ñoo nekk dans le secteur parce que lui c'est le directeur de cabinet du ministre du pétrole donc il est dans le secteur de l'énergie même s'il a une fonction peut-être administrative man ces personnes-là c'est-à-dire ce ne sont pas les personnes en tant que telles qui me dérangent non man ñenn ñi sax xaw ma leen mais seen i jëf am naa ci loo xam mën naa ci sukkandiku pour mën a taxaw pour man ma jàpp ne c'est les hommes du système am naa ci droit yaamu ça les gens peuvent ne pas partager ça avec moi mën nañ ko bañ a partager on peut dire que waa yor li ngeen di wax ñun ànduñ ci très bien j'ai même vu Fary Ndaw que tëb bind xaw ma lan en disant à Birame Souleye Diop il faut protéger xaw ma leen nangam ak nangam wax ñu yàq waa yor ne dem na sax ba traité yor de journal proche du Pastef ma ne ko mais toi tu mélanges les torchons et les serviettes parce que boo demee ba ne oui parce que yor c'est un journal proche de Pastef Birame Souleye doit intervenir mais c'est-à-dire que yow yaa ngi génne Birame Souleye sax dans sa fonction même de ministre Birame Souleye il n'est pas ministre de Pastef il est ministre de la République. Exactement. Donc soo ko dee interpeller ko sur les questions de la République mais pas sur des questions de parti. yàq nañu lu ne mais ñun aussi au niveau de yor on a répondu on a répondu à notre manière. mais moom Fary aussi bon moom na toog xaar rek. Fary. dafa na toog xaar. dafa mel ni sax ci yekk la lu ne ci nga dëkk de ndax ñun ñi sax tudd nañ ñu ci bëgguma ci woon dikk mais tuuti may ma lii Binta Diallo def statut nag tudd Serigne Saliou tudd ñu wax li muy wax nag tasaare ko. Binta Diallo men waaw. ah bon loolu de lu bees nettali xuloo amaa mun na nduru xuloo mais boo amee courage yu tudd nit ñi wax see xalaat nous aussi on a une tribune pour revenir ci.
Sénégal 7 est-il en proximité avec le régime? Le site de Pam Ngagne Ndiaye a aménagé une plage à Serigne Saliou Gueye de Yoor-Yoor, connu pour ses diatribes contre l'ancien pouvoir. Aucun équilibre face à un journaliste émotif qui enfonce bien le clou. waaw defe naa. alors lu bind wax. waaw tuuti defe naa yor nga affaire bi de waaw. waaw poste bi yónnee naa la ko ma dikkaat ci tënk ko ci loo parce que internet yi maa ngi leen di jégalu am na ko ma ne dama bëri li may lire xam naa ak tubaab bi tamit xam nga comme dañoo factuel te doyen ngi ni wax dëgg fa mën nga wax lu ne. waaye na doon lu ñuy làmb daj. lu am. donc Binta Diallo nee na Serigne Saliou. ndax ñun Sénégal c'est dañoo nekk en proximité ak régime bi. waaw. yéemu ci mu ne surtout Pape Ngagne bii. daf la aménager benn plage. benn jotaay benn tribune. boo xamante ne nii. da ngay yëkkati. di chargé. di dóor di dal. ci régime gi jàll. amul benn équilibre nee na. et tamit tu es un journaliste. émotif. qui enfonce le clou. qui enfonce le clou. ci tënk yéen ñu ñuy seetaan. loolu la Binta Diallo wax. tuumaal ñu ci nag man nag moom. ndeem da ngay sama doyen yaa ngi fi. bàyyi naa la kàddu gi balaa ñuy. Binta de nag moom suma en dehors que c'est une consoeur. Binta moom sama sœur la sama rakk la. et waxuma ko nii xamul tax. parce que moom dama am cofeel ci papaam. ndeysaan. parce que moom ci boppam moom moo toog Binta. mu ne ma sama papa. yor kese lay liir. nee na journal bu moo ko indil. moom Binta ma wax loolu. mu ne journal bu moo ko indil sama papa du ko liir yor lay liir. nga ni. wallaay Azim Binta ma wax loolu. ci yàlla xamal li ngay wax bul xam li ñu lay tontu. jour ba ma koy wax keroog maa ngi biir Tiwaawoon ay vers 14h du ma ko fàttee. mu woo ma ñuy waxtaan man ak moom. mu ne ma sama papa day dafa am cofeel ci yow yor kese lay liir. journal bu ma ko jox du ko liir. lii de Binta ma ko wax. xam nga nag loolu moom ba ma ko waxee. man daf ma daaneel. bon sax nee naa ko nag man de soo ma lu ma gënal. chaque jour pa bi dinaa ko jox gratuitement yor. macha allah ndeysaan. waaw. donc kooku. tey su ma waxee lii. du lu garaaw ci man Yaa Moussa dama koy nangul billaahi xamul tax. non dinaa ko nangul. te gis nga la même chose. Aïssatou Diop Fall dalee sama kaw. moom ba ma wooyee di wax loolu dama ne ko. Aïssatou sama sœur la. Aïssatou dafa am loo xam ne moom laa ko jàppee te loolu du dañ léegi nag Aïssatou moom su jàppee ne. su dalee sama kaw. xolam féex. may naa ko chaque jour mu yàq ma lu mel ni xeme. mais du ma ko mës a tontu. su jàppee ne heure bu waxee ci man rek. xolam dina féex. may naa ko chaque jour mu wax ma lu ko neex. mais jamais ma tontu ko. ma ne ko parce que xamul tax man dafa am loo xam ne bu ma ko jàppee nit Yaa Moussa. du ma ci dellusiwaat circonstance lu mu mën a mel. ak loo mën a wax du ma ci dellusiwaat. léegi nag wax ca ma waxoon Aïssatou Diop Fall te ma waxtaanee woon ak moom bëgg ma woon sax de wàlle fii. wax jooju moom laa koy wax moom tamit. dafa am lu ma ko jàppee. du mës a dañ ak lu mu mën a wax. je suis émotif c'est vrai. mais je suis très raisonné. je suis émotif c'est vrai mais je suis très raisonné. mais plage boobu nag doon na neex Yaa Moussa. mu waxoon ko ci njëlbéen nga ba nga xamante ne ñu ngi ci tàngu xeex ba. parce que loolu fii c'est pas après alternance laa fi ñëw fii c'est avant l'alternance laa fi doon ñëw fii avant alternance laa fi doon ñëw doon def émission avant alternance. donc booba Macky Sall a ngi fi woon doon na mën a neex à l'époque mu wax ne Serigne Saliou Gueye day mi ngi dal ci kaw régime bi. et xam na ne loolu c'est ça qui m'a valu le fait d'avoir séjourné en prison pour presque 1 mois. donc da waroon na Sénégal 7. bañ ma aménager plage bi. non du tey. man nag am naa sama liberté su ma neexee dans mes émissions. su ma neexee la ma doon def démb ma continuer ko parce que lii may wax nii tey sama posture bi du posture tey de lii depuis démb la ba léegi. Depuis que j'ai créé Yoor, toujours je suis dans cette posture. Et bien avant que j'ai créé Yoor, quand j'étais à la Sen TV aussi, Yaa Moussa nii laa meloon ñëpp daan nañ gis sama débat yi ma daan def biir Sen TV. On m'a toujours taxé de
pro Pastef et cetera loolu du ma ci tontu. c'est mais li wër na mooy. bu bëggee ne tey ndax dañ ma aménagé may dal ci régime déet. yaa Binta delul ginnaaw tuuti c'est-à-dire da ngay jël ba fa ma commencé woon waaw te fii ñi fi jaar bari na de fii du Serigne Saliou rek ma fi jaar de ñi fiy jaar bari na ñi fiy jaar am des opinions contre les miennes bari na. Donc il ne faut pas faire une analyse à géométrie variable aussi. Je peux même en témoigner. Oui. Parce que combien de fois on reçoit autant Serigne Saliou, mais d'autres qui donnent avis contraire. Mais bien sûr. Il y a Abdou Karim Xrum Xax qui souvent passe. Mais mam la la wax chronique. Mais qui ne s'aligne pas dans la logique du régime actuel. Ouais, non, il y a des émissions yo xamné on a ñom Bachir Fofana fi. Donc nous taxer de manque d'équilibre aussi mais aussi elle en tant que chroniqueuse, elle s'oublie. Mais par ses sorties xam nga loolu la organes mais ba ñu tudd yi muy dem di am une démarche bu mu lay reprocher mais je me demande sëñ Saliou lan moo war a mën a sabab li nu mel ci xolu ñenn ñi surtout ñu bokk milieu bi te ku ne mën nga wax sa wax doxal sa doxal te doo non man de yaa Moussa naa la benn affaire waaw man Serigne Saliou man de chaque jour ñenn ñi man may nekk seen sujet de conversation démb rek am na sama benn jigéen mooy envoyé ne ma waaw diw ak diw moom ban problème nga mën na ko ñooy wax yàlla xam ne sax kenn ki moom xamewu ma ko ma ne ko nga wax noonu dinaa dégg trop mais soo tegoon tey visage ne ma kii kan la mënuma la ni kii mooy diw te chaque jour ñu wax ci man leen tant que yéen a ngi wax ci man c'est pas grave du ma tontu man sama idée nag boo ci waxee ma ne Serigne Saliou li nga bind tey du dëgg wala nangam ak nangam loolu su boobaa man dinaa jël temps ma tontu la. mais tant que yaa ngi Serigne Saliou dafa subjectif Serigne Saliou dafa émotif Serigne Saliou dégg loolu moom pour man garaawul parce que loolu mën naa jàpp ne journaliste bu jël son temps di wax ci beneen journaliste ñàkk temps wala ñàkk sujet ñàkk thème mënul wees loolu man sama jëmm ji ku ci passé 2 secondes di wax pour man jàpp naa ne yow am nga c'est-à-dire am nga jot c'est-à-dire jàpp naa ne yow amuloo thème de conversation parce que Sénégal leen gën a soxal mooy nga wax lu jëm ci réew mi pas wax ci Serigne Saliou Serigne Saliou jëmmal amul solo ñun suñu jëm yi amul ñu solo xam lan moo am solo l'idée yi nga xam ne ñun moom la ñuy génne est-ce que ñun li ñuy wax méngoo na ak lii am ci réew mi est-ce que lii dina va dans le sens de développer ce pays oui ou non ci loolu la ñuy discuter chaque jour mais wax ci Massamba ak Mademba diw moo mel nii diw Pastef la bokk diw moom dafa contre régime loolu non loolu moom tant que ñu ngi koy wax pour man baax na loolu moom vraiment may naa leen ko te nag duma ci mës tontu yàlla xam na ko loolu nag moom gis nga duma ci mës a tontu yaa Moussa je ne suis pas équilibré may naa la ko je suis émotif may naa la ko je suis de Pastef may naa la ko je tape contre le Macky Sall may naa la ko waaw mais li nga xam ne daal moom du ma ko may mooy bés bu ma bindee dara nga taxaw indi say argument ne li nga wax tey li nga génne yoroo du dëgg wala information bi ngay jox c'est pas une information fiable su boobaa nag man danaa tontu mais tant que ñoom sama lu ñàkk solo lii la kooku moom du ma ci wax parce que vraiment ñàkk tem mënul weesu toog ubbi sa antenne waxoo leen Sénégalais di tudd nit koo xam ne waroon na amul solo waaw donc vraiment Binta moom bu la neexee bu subaa nga defaat beneen bu ni mel mais di la ci gërëm nag et puis aussi vraiment nga nuyul ma sama paa bi lu bëree bëri nag di ko gën a en tout cas firndeel sama cofeel ci moom waaw wallaay ndeysaan Sénégal 7 ni mu tudd nag man sax tuuti naa ci wax ci turu Sénégal 7 ndax yàggunu fi lool waaye ku ne xam na ni ci coordination bu bees bi fi nekk di ci jaajëfal ñëpp donc ñi nga xamante ni ci wàllu programmation yi ndax ñun diversité moo fi am tey sëñ Saliou naam mi ngi ak ay chronique am di wax xalaatam ak gis-gisam mais ñeneen ñi fiy ñëw di wax le contraire xanaa boobaa Binta da nga cee gëm wala da nga cee sëgg wala ñu nit dañoo doye di ba di amee démarche yoo xamante ni dañuy bëgg di faral ñii wala di xeex ñii vraiment donc ci tënk rek vraiment mun nañ ci bañ a yàgg ndax sëñ Saliou di suñu doyen wax na lépp et que tamit bokk na ci respecter sa bopp di respecter say nawle ndax ci réew mi lañ dëkk fii ku ne am nga tribune da ngay mën a wax lu rafet ñu joxante ko waaye boo amee sa tribune bëgg a wax leneen ni tamit keneen mën na am tribune wax leneen waaye li sëñ Saliou wax man ci laa ali ñëw on a choisi quand même d'avancer et pas de s'attarder sur des détails suñu jëmmi xeeb yi nga xamante ni amul benn solo lu ci waay wax amul problème personne ne fait l'unanimité franchement ginnaaw yàlla ak yonent kon waxuma la ñun ñii doomu aadama kon sëñ Saliou on va essayer d'avancer parce qu'il y a des choses beaucoup plus sérieuses waaye li parenthèse da woon rek ngir ñu
jàll ci leneen ndax xam ngeen ni jotaay wi am na yeneen sujet yoo xam ne war nañ ko cee dugal vite fait laata sëñ Saliou ñu koy yeewi waaye sëñ Saliou coowal port autonome de Dakar da nga ci consacré benn liggéey gu yaatu. Waly Diouf Bodian di njiit wa nekk au devant de la scène lu ne mi ngi koy dégg lu ne ñu ngi ko koy waxal. donc yow nga jàpp ni le DG Waly Diouf Bodian mi ngi expliquer sax comment le port est tombé de son piédestal. 2500 employés, masse salariale de 30 milliards. Agents fictifs, clients politiques et familles entières casées. ndax Sénégal gi ñëpp a ngi dégg coowal. port autonome port waaw sëñ Saliou alors c'est l'occasion nga revenir. ci donc. xam nga ñun port mos nañ ci bind boobu DG bi fi jógee Mountaga Sy moo fi nekkoon. presque je crois en moins d'une semaine bi ñu ko bindee le DG a sauté ñenn ñi sax ñeneen mooy est-ce que ton arrêté n'a pas influé man leen yéen nag vraiment de. président Diomaye am ay information mo premier ministre xool. ki ñu war a teg dans un secteur. vous pensez que réellement ñun am nañ sañ-sañ ñun kay dañoo bind rek tombel waaye ay gaaf. te ñoo ñëpp seen jëf moo leen fa jëlee. Waly bi mu ñëwee situation bi mu fekk dafa catastrophique parce que dafa fekk des gestions catastrophiques yoo xamante ne ñoo fi tegaloo muy Cheikh Kanté ñëw ba ci jaar ci béy. c'est-à-dire béy ba pare egsi ci Mountaga Sy gestion yooyu nga xamante moo ne woon port ña fa nekkoon. il n'avait pas une vision développementiste du port amuñu ko ñoom xam nga lan moo ne woon seen problème mooy. port bi na leen mën a permettre ñuy caser ay clientèle ay clients politiques port bi na leen mën a permettre ñenn ñu jël seen poste di def ba mu fees del yenn lobby ya fa nekk aussi ñenn ñi nekk ci biir syndicat yi aussi ñoom tamit en complicité avec yenn direction yi nañ fexe ba lu ñu am mën a def ko ñoom tam seen i poste. Maintenant, le développement du port par rapport à l'économie sénégalaise, ça les importe peu. Gis nga nit ñi patriotisme boobu moom lañ amul loolu moo waral port de Dakar tey wadd parce que bu ñu demee ba ay Togo ay Guinée seen port yooyu jël le dessus sur notre port. nga xam ne ñun dañu am benn position stratégique par rapport au monde. ñooñu bu ñu demee tey ba romb ñu ak le port de Ghana Côte d'Ivoire ñëpp tey bàyyi ñu ci ginnaaw. C'est parce que quelque part on a failli moo tax ma ne on est tombé de notre piédestal wala bi mu ñëwee dafay essayer redresser la barre imagine-toi la masse salariale du port 30 milliards masse salariale ci port bi loolu lu ñu war a njëkk a seetaat la 2500 personnes yoo xam ne nii ci ay yoo xam ne dañ leen fa caser rek ay famille entière ay village entier yoo xam ne boo fa ñëwee dañaan la ñii village sangam lañ jógee ñëpp ñi ngi fi. Quand je me posé la question kenn mu ne ma non c'est que kooku li tax mu indi fi waa dëkkam parce que booy Dakar yi la plupart du temps yenn liggéey yi nekk biir port bëgguñu ko def moo tax muy indi waa dëkkam parce que boo xee ay dokeer ak yooyu booy Dakar ñoom ne ma ne ko non quand même toi aussi ne nous prenez pas pour des demeurés booy loolu leen liggéey loo mu jar ko nañ ko liggéey si c'est un travail boo xam ne jàpp nañ ne war nañ ci mën a am dara dans la journée pour war ci mën a sutura loolu dimbali seen njaboot. Ils vont le faire. Mais les gens ont préféré mettre le parti avant la patrie. te loolu moo xew biir port. ma ne ko la gestion de Cheikh Kanté ñëpp gis nañ ko port comment ça s'est passé ñooñu bi ñu fi nekkee amul benn performance économique boo xam ne def nañ ko. c'est-à-dire taxaw ba ne port bi jëlee nañ ko fii yóbbu nañ ko fii bay ñëw gën a deeti Mountaga ñëw pratiquement moom. fekkoon na déjà mbir yi metti woon na il n'a pas pu amener le port à bon port comme on dit léegi yow nga ñëw war a jël ay mesures de redressement mais li nga war a njëkk saytu kay mooy tu audites le personnel. yow nga auditer personnel bi nga gis ne ñenn ñi ci ay CDD lañ nekk ñenn ñi ay CDI yoo xam ne ay CDI yu ama neex la waaw nga ne da ngay arrêter yenn contrats yi nga xam ne ils sont arrivés à terme. ñu bëgg a taxaw ñenn ñi di véhiculer ne way Waly Diouf Bodian dafa dax ay nit dafa parce que tout simplement wax lu ne dafa contre l'ancien régime moo tax mu jël booy yi dax leen dax mais leen quand même il faut arrêter moom moo taxaw def l'audit du personnel xam ni lii c'est un personnel superflu ñii amuñu place ci biir port bi ñii seeni CDD bientôt ça arrive à terme loolu nga egsi ci ba nga ci egsee léegi nga jël une décision daan ne je ne renouvelle pas les contrats ñu bëgg a taxaw di la ci ŋàññ ne la non mi ngi dàq ay pères de famille mais pères de famille yooyu ñuy dàq noonu mais parce que seen contrat moo jeex port bi soxlawu leen
le port n'a pas besoin d'un personnel superflu parce que li nga xamante ne tey moo daaneel poste. lii la poste dafa dem ba c'est-à-dire poste boo fa gis ci biir. dañ koo doublé. ca yàlla. poste boo fa gis dañ koo doublé mi ngi mel ni tey man yaa ma saa bu ma ñëwee tey lundi bu subaa mardi keneen mooy xëy si à ma place man ma toog sama kër. mercredi su ma delsee jeudi keneen ki mooy ñëwaat à ma place man ma demaat vendredi c'est-à-dire que donc dans la semaine ou soit je travaille 3 jours ou je travaille 2 jours loolu moo xewoon poste ay car lañ doon def par car man maay ñëw tey yow yaay ñëw suba maay ñëw ginnaaw suba yow yaay ñëw ginnaawaat suba mais voilà poste noonu nañ ko rayee léegi nag port ñoom jàpp nañu ku ñëw war nga ko faa mën a dugal mën ngaa sol donc ñoom li leen amal yite mooy man dugal naa samay mbokk dugal naa samay waa parti mais koom-koomu réew mi bu ma ci dugal dara ñoom amuñu woon souci ne port war na nekk benn levier économique buy développer Sénégal déedéet ñoom c'est pas ça leur souci amul benn c'est-à-dire lan nañu def en terme lu ñu def loo xam ne war na mën a suqali port bi dara déggul gisuloo ko dara c'est-à-dire que rien absolument rien dara loo xam ne ni mën na suqali port bi Macky Sall a heureusement que port Ndayane bi nga xam ñu ngi koy tabax mais port boobu aussi je crois il faut ñu auditer travaux yi wàllu lu mu leen wax man leen dans 4 ans je crois le port sera opérationnel et ça va permettre maintenant vraiment au port de Dakar même ñu def ko beneen port en tout cas de plaisance wala leneen mais le port de Ndayane va prendre le relais parce que boobu d'abord tirant d'eau bi moo ëpp et puis aussi vraiment la surface est beaucoup plus large mais kii dafa am au moins une vision boo xam ne nii teg na ko ci kaw léegi nag à terme bu ñu ci egsee moom il sera comptable vraiment en tout cas de sa gestion su boobaa ñu saytu ko xool ndax wàlli la mu tëraloon ndax egsi na ci wala egsi wu ci mais li wute woon daal mooy commencement bi moom li mu wane mooy il est sur de bons rails c'est vrai que métti na parce que situation bi mu fekk dur na yenn lobby yi nekk port ñu ngi ko doon xeex mais tu sais wàlli moom c'est quelqu'un ni mu tuutee noonu la dëgëree te quelqu'un qui a la coque dure non ni mu ngi tuutee noonu la dëgëree rien ne l'ébranle te moom lu mu xalaat daf koy wax rien ne l'ébranle nit ñi xeex nañ ko fii wax fii lu ne ñu dugg fii woy waa li ñu tërëre xool ba taxaw moom fi mu nekk la mu wax du ci jógee kenn mënu koo teree wàññi ñi mu war a wàññi CDD yi nga xamante ne war ko renouveler du ko renouveler aussi li mu war a entretenir comme relation avec les syndicats aussi il va le faire mais personne ne peut lui mettre la pression parce que fii kat nag directeur bu fu mës a ñëw da nga am say nit ñoo xam ñooy ñëw di la wax nit ñoo xam ne ñooy nekk sa entourage benn lobby boo xam ne conseil ak ñi nga xam ne nag peut-être bu ñuy ñëw sax dañuy am loo xam ne dañ koy indaale bu ñëwee di la ko jox voilà la triste situation bi nga xam ne moo mës a am port loolu nag moo dakk léegi dafa am ay privilèges yoo xam ne bés boo ko annulé yenn nit ñi dañuy daal sa kaw te privilèges yooyu c'est-à-dire loolu la wàlli fat moom la dindi fii le seul privilège bu fi war a am mooy privilège bi nga xam ne après bu fi jógee ci gafaka réew mi la jëm loolu moo waral Wally jël mesures yi mu jël nii. parce que dogguma la il a dit que je veux révolutionner le port. mais c'est pour vrai. En faire donc un hub. Voilà, donc il faut changer de paradigme. Non, nous sommes dans une logique de développement d'infrastructures qui répondent aux standards. mais xamul tax mais imaginez la position géographique du Sénégal on fait face aux Amériques. Aux Amériques. ba pare gis nga Europe nii. ñun dañu déborder nii un peu dans l'océan. ce qui signifie que Sénégal port yi nga fiy dégg yëpp Sénégal moo gën a nekk port bu gën a stratégique mais ñun opportunité boobu on l'a pas exploité finalement ça nous a même porté préjudice. Parce que bu ñu demee ba naan port de Dakar ñun ñoo nekk derrière le port de Togo du comment dirais-je. Togo Abidjan waaw ak Ghana. mais ak Guinée Conakry waaw mais xam nga kon y a un problème. y a un problème léegi nag loolu nag la Wally bëgg a révolutionner. C'est vrai que première année ça va être difficile mais comme dans tous les autres secteurs parce que les gens ont peur du changement mais il faut le faire dina métti gis nga mais il faut boo waree dagg yenn bopp yi nga dagg yenn bopp yi ne serait-ce que pour sauver ce port là parce que port bi dafa war a nekk benn levier économique récemment il est parti en Chine weer yi passé demoon na Chine ne serait-ce que pour renforcer surtout la digitalisation quand même des procédures du port mais loolu c'est déjà quelque chose et je crois qu'il faut que nit ñi xaar très prochainement dinañ gis beaucoup de changements yi nga xamante ne
dana ko indi quand même dans le management du port mais nit ñi moom mooy li ma wax rek véhiculer nañ fi sax de fausses informations en disant que oui le port est en régression et cetera wàlli nee na leen c'est faux nous on a fait même plus que ces gens-là. parce que xayma na 70 milliards la fi fekkoon ci capital te lim ci nar a yokk fii ak at yi ñu jëm dina yokk ba 74 ba 75%. Oui, kon y a pas de diminution. non augmentation mooy am moom la mais xam nga yàqkat yi toujours dañ naan woy port bi benn bagage ñëwatu fa port bi dafa régressé port bi dafa daan te ñu koy wax nag duñ la indil chiffre duñ la indil statistique duñ la indil dara duñ la indil benn donnée dañuy ñëw taxaw di wax rek ñenn ñu yónni leen ci plateau yi ñu taxaw di ko yàq lu ko mais nee naa leen quelqu'un comme Waly moom soo ko xamee jarul sax ngay yàq sa temps ci plateau yi parce que moom li muy def dina ko def en se bouchant les oreilles ñi mu war a déglu dina leen déglu nag mais am na ci ñoo xam ñoom la ñuy wax moom du mës a dugg ci ay noppam c'est important. et je crois que il est sur la voie et les gens l'encouragent là-dessus c'est tout voilà coowal Jakarta maa ni ñu bëggoon am sa avis mu mel ni incompréhension am na démarche gi état jël xëy na ñoom nun ko gisee ba fipp nañ jàpp na xëy na démarche boobu xëy na gënul leen arrangé wu leen alors sëñ Saliou ci situation wi ni mel tey lan nga jàpp ne tey moom lañu war a doxalee parce que ngëneel la ci ñoom waaw état bëgg bu ñu waxalee dëgg te yàlla tax mais finalement donc incompréhension moom non xam nga au tout début peut-être que la communication ça n'a pas bien passé du côté vraiment des Jakartamen moo indoon yenn incompréhension yi ba nga gis yenn révolte yi sax di am mais aussi certains en ont profité pour dire booy yi jëngu leen waaye non xam nga rek mooy li wax rek ñi nga xamante ne ñoom jàpp nañu ne chaque jour réew mi bëgguñu gars yi avancer ñoom ils en ont profité en disant wooy waaj daf leen trahir et cetera non daf leen nax Macky Sall nii mais soo gisee li Jakarta yi li ñuy dund chaque jour le nombre d'accidents yi am le manque de protection l'insécurité bi nga xamante ne moom am chaque jour je crois que mesures yi ñu jël heureusement qu'ils les ont comprises par la suite mais c'est des mesures salutaires parce que daf leen di protéger ci lu bare seen sécurité seen assurance ak aussi le fait que kenn dootul leen tracasserie policières yi dootul am seen kaw parce que su fekkee ne yow da nga ne yow chaque jour police arrêté la laaj la assurance nga ne aw ma assurance ñu ne la dañ lay facturer mais bu subaa boo fa jaaraate ñu laajal la ko mais su ma ñëwee nga ne ma assurance ma gën a sama assurance jox permis am nga plaque am nga lépp mais su boobaa policier bi amul leen daf lay jox say kayit nga dem loolu déjà yow c'est un plus-value boo xam ne ni da nga day yokk ci sa gain le gain du jour mais ñoom xamewuñ ko noonu mais par la suite ils ont compris que ne lii ci boppam mooy seen avantage gis naa sax ay chiffres yu ñu jox en disant que bon li ñu validé ci ay demandes quand même bari na trop en peu de jours on a validé presque mi ngi jëm ay vers 3000 et loolu presque 5 jours la donc c'est tout simplement pour dire que les Jakartamen ils ont fini par comprendre que ne gouvernement bi ci li ñu leen di woo loolu mooy li nga xam ne moo baax ci ñoom et en plus ñi nga xamante ne dañ doon sàcc Jakarta yi c'est fini jeex na parce que ñi nga xam ne dañ sàcc Jakarta yi ça signifie que ñooñu amuñu kayit du ñu mën a am kayit léegi nit mënatul sàcc Jakarta yi ñëw am plan am assurance am lépp déedéet mënatul nekk am CMC mënatul nekk parce que fekkee ne da ngaa sàcc ki sàcc mënul ñëw mënul am papier et ça permet de réguler le secteur et autre chose aussi ñi nga xamante ne bëgguñu woon nag affaire yi am xam nga daf ci am ay étrangers yu fi nekk fii. exactement. yoo xam ne ni ñoom dañu ñëw jënd seen moto yu bari jox ko booy ne leen dawalee leen ba mais étrangers yi ba ñu gisee ne mesures yi ñu jël ñoom pour ñu am ay kayit problème lay nekk mais ils ont dit aux gosses ñi dañu leen a bëgg a xañ seen i teranga parce que ñoom xam nañ ne li ñuy laaj en tant que étranger ñu ci bëri amuñu ko mais voilà une façon quand même pour réguler le secteur pour mën ko delluwaat sax xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk biir Sénégal sans esprit de xénophobie ak ñi nga xam ne nag ay fonctionnaires la ñu am aussi am ay moto yu dul jeex ba pare bëgguñu ci woon feeñ mais li Serigne Saliou day ñëw rek jënd ay 10 motos je suis dans l'administration ba pare ñëw recruter booy mais bëgguma cee feeñ. kéemaan la. loolu nag moo waraloon ñu ci bëri doon xambatal bi doon wax booy jëngu leen et loolu moo indi woon yenn révolte yi nga xamante ne moo am moom mais heureusement que ils ont compris la démarche de l'État parce que li ñaan réeroo amul ñàkk waxtaan moo am bi ñu waxtaanee seen biir gis nañ ne quand même les choses sont revenues à la normale et jàpp naa ne le processus est enclenché et
dootuñu taxaw dañuy dem ba réguler secteur bi su boobaa di nga gis ne les gens vont circuler en toute sécurité souvent aussi ñoom xam nañ ne dinañ am seen assurance am seen lépp bés bu ci accident amee mar d'Italie kenn ñaanu ko yàlla mais au moins ils seront couverts par leur assurance ñoom loolu ñu ngi koy door a comprendre et état bi su paree aussi na song le problème des taxis yi nañ ko nañu secteur boobu aussi nañ ko réguler ba ñu mën a xam vraiment dans Dakar lan mooy taxe Sénégal loolu taxe Sénégal parce que Sénégal léegi mënatoo xam ndax jaune noir non parce que jaune noir moo doon identifier taxi yi war a daw Sénégal mais léegi kenn xamatul kuy jaune noir ku dul jaune noir léegi taxi yi ku jóg mën nga daw sa taxi voilà un secteur boo xamee ni ku nekk bu la neexee man yaa Moussa su ma ne woon bu ma jógee fii léegi taxaw sama oto fee daal di yàpp daal di fayeeku loolu nag le nouveau ministre bi remplace El Malick Ndiaye vraiment Yankoba taxawal ci loolu le secteur du transport là il faut le réguler man wax ma ne nit ñi bu ñu daan seen doole de mais même ñooñu daan seen doole aussi nañu dem respecter li nga xamante ne moom lañ charte réew mi wax mais mënoo taxaw ne da ngay def transport alors que yow amoo benn këyit transport ñi nga xamante ne ñooy fay licence ñoom ñooy fay ay droits de stationnement lépp ñoom chaque jour ak ba pare di fay assurance bu cher ñeneen ñëw seen ginnaaw du ñu fay loolu ba pare bëgg a jël seen clientèle mais loolu xel mënu ko nangu parce que ki nga xamante ne loolu lépp su ko def du en tout cas du ko respecté su ko neexee yow taximan bi foo dee yebee 2000 moom su ko neexee mu yebee fa 5500 wala bu ko neexee mu yebee fa 1000 francs parce que yeneen taxi yi war tegu ci kawam du tegu ci kawam loolu moo waral des fois nga dégg ñu ne taximan yi dañoo cher mais ñii ñoom cher ñu waaw mais parce que ñooñu la ñu war a fay en matière de taxe en matière d'assurance duñ ko fay donc taximan yi aussi je crois qu'il faut vraiment protéger ce secteur là ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk dans le transport nañ dem régulariser seen situation ñu dugg dans le secteur du transport ñu mën leen identifier mais nañ bàyyi transport bi nga xam ne ku jóg transporter ñi ci amul droit di ci dugg déedéet ku ci bëgg a bokk demal nga wut kayit yi nga war a wut nga dugg ci transport bi ñu xam ne là vraiment tu es régulier mais nag bàyyi secteur bi ku nekk loolu neex def ñii di dugg fii ku nekk boo xëy rek. mais est-ce que ce n'est pas l'État finalement moo war a am une certaine. waaw moom laa la waaw c'est ça. voilà ce que j'ai dit moo tax ma ne. le processus est enclenché avec les Jakartamen. moo tax suñu paree fii. j'ai dit au ministre il faut engager maintenant le secteur du transport. c'est vrai que il y a eu des assises du transport. mais lépp luy jëm ci taximan yi ça je crois il faut régler ça au plus vite. ba ñu mën a xam transport taxi kan moo ko war a am ak këyit yi ñu war a am bu njëkk dafa am livret boo xam moom nga war a mën a am pour mën a dawal taxi. Abdoulaye bi mu ñëwee loolu moo fi dindi. mais je crois il faut rétablir encore la situation d'antan. et loolu mooy mën a tax tey secteur bi nekk un secteur normal parce que nit ñi bu fekkee ne dañu dugg ci transport bi. mais c'est pour que dañ ci bëgg a am dara moo tax mais bu fekkee ne ñoom aussi dañ ci dugal seen xaalis état bi daf leen war a protéger mais du ñëw def ci seen xaalis wut kayit yi ñu war a wut keneen ñëw amul kayit amul dara bëgg a ñëw di concurrence ak yow loolu vraiment c'est de l'injustice et je crois il faut mettre fin à ça ku ci bëgg a dugg daal na nga jaar fa nga war a jaar ba am kayit yi nga war a am mais nag damay taxi aw ma kayit aw ma dara di xëccoog ñi nga xam ne ils sont réguliers loolu moo jàdduwul et ministre bi je crois il faut mettre de l'ordre vraiment dans le secteur même du transport surtout chez les taximens. c'est important Serigne Saliou xanaa ñu bàyyi la rek. sa kàddu gu mujj ndax xam naa ni moom bëgguñu jotaayu jeex sax dinañ la namm fii ak mercredi prochain yàlla nu yàlla may tal ak fekke alors Serigne Saliou sur ce ñu bàyyi la rek. waaw di bala may jeexal dama bëgg a préciser vraiment parce que émission bi passée. bi ñu toogee doon wax à propos de la maison de Tahirou Sarr. waaw. J'avais dit ici Timbo ma ne Nijaay Macky Sall c'est vrai que je n'ai pas dit Abdoulaye mais j'ai dit Nijaay Macky Sall mais je pensais même à Abdoulaye Nijaay Macky Sall. Erreur la sur la personne c'est pas Timbo maire de Pikine. Donc on m'a fait la précision et vraiment je tiens à présenter toutes mes excuses au maire de Pikine vraiment pour ce désagrément là parce que moom taxewu ci vraiment laalewu ci. Donc je crois que comme que fii lañ ko waxee woon nañ ko rectifier fii aussi pour dire que vraiment ce n'est pas le maire de Pikine mais c'était un autre Timbo qui s'appelle Amadou. Amadou aussi il a précisé en disant que moom kër gi mosu fa dëkk parce que on avait dit que il l'avait occupé illégalement moom aussi nee na mosu fa dëkk c'est vrai que ci notification huissier bi moom c'est lui qui a remis les clés mais il n'a jamais occupé aussi la maison vraiment je tenais à faire ces précisions là à l'endroit de Abdoulaye Timbo qui est maire de Pikine et aussi à l'endroit aussi d'Amadou qui dit qu'il a fait 17 ans à l'Assemblée nationale di terminer en remerciant vraiment ki ma may mbub bi
parce que ça me vient de la Casamance. internaute yaa ngi commenté rek. kontaan lool. waaw ah sëñ Saliou chemise bi rafet. waaw non chemise bi nag vraiment ku ñu naan monsieur Bassène. moom ak soxnaam boo xamante ni mu tudd Simone Kodou Thiaw di soxnaam. nekkoon aussi sama élève ñoom ñoo ma ko may depuis la Casamance def ko ci oto indil ma ko. waaw moom bii monsieur Bassène moo ma ko jox beneen bi madame Bassène moo ma ko jox boobu xam naa ne incha allah mercredi bii di ñëw moom laay sol mais monsieur je commence d'abord par monsieur mais pour dire monsieur Bassène ak vraiment madame Bassène maa ngi leen di sant di leen gërëm. vraiment ça me va droit au cœur parce que Casamance sori na. mais xool ma rek woo ma teg ko def ko seen oto fay seen livre def lépp ba indil ma ko sama kër. vraiment maa ngi leen di sant di leen gërëm. di sant aussi vraiment Sultan Business. parce que ñoom aussi verre yii nga xam ne man sama bët yi baaxatul. ñoom vraiment ñoo ma ko may. ndeysaan macha allah. ñoom li ci war yëpp. ñoo ma ko may jox ñu indil ma ko sama kër boole ci vraiment ay accessoires Sultan vraiment à travers Sénégal 7. maa ngi lay sant di la gërëm ñoom ñi ngi Colobane. foofu bon ay jaay ay verre. tuuti boo ma mënee may numéro commercial bi tamit c'est l'occasion de le partager à ceux qui nous suivent. voilà képp ku soxla loo bëgg vraiment ñu ngi dañuy jaay numéro commercial ay portable de qualité di jaay ay montre qualité yenn accessoires de qualité ak tout ce qui a trait vraiment au ci verre lunettes médicales yi. donc yéen internautes yi ku ci am problème boobu daal na nga dem Sultan Business ñoom ñi ngi Colobane. vraiment di leen sant di leen gërëm yéen aussi internautes yi. amuñu seen fay. parce que chaque mercredi ngeen bàyyi seen i ité ñëw toog di ñu seetaan ñun moom ak sunu matadi bon dañu mën a toog fi aussi jëm leen entretenir rek. waaw vraiment sant nañ leen ci gërëm leen ci surtout ñu nekk à l'étranger. di ci jukki nag vraiment sama benn xarit bu nekk Côte d'Ivoire Mandaw Thiam. macha allah baax parce que ñooñu aussi ay jàmbaar lañ te dañuy suivre émission bi régulièrement ñi nekk France aussi dañuy suivre émission bi régulièrement ñi nekk États-Unis Canada partout dans le monde vraiment bu ku lim doo matal mais ñëpp ku ci nekk ku ma limul maa ngi bëggee ñëpp ñu nekk Japon fàttewuma leen maa ngi bëggee ñëpp ñi nekk biir Sénégal aussi yéen moom vraiment ci yéen laa commencé waaw vraiment vous êtes fidèles à cette émission là et j'ai vu aussi l'importance que vous donnez à cette émission ñun lépp lu ñu mën rek incha allah dinañ ko def ne serait-ce que pour vous faire plaisir. waaw internautes yi aussi bon maa leen di gërëm am na ci ñoo xamante ni chaque jour Zaza Salzman moom ça m'est vraiment traversé l'esprit chaque fois Djibi da ko daan tudd fii te c'est quelqu'un qui suit régulièrement l'émission ak ñeneen vraiment ak ñeneen dama ko ci jukkee rek mais jàpp leen ne ñëpp ku ma tudd rek tudd naa la. di leen remercier di remercier aussi tuuti mi nekkoon vraiment à la régie ak tout ce qui tourne autour ak yow aussi vraiment di la remercier vraiment pour cette émission là. daanaka wax na lépp. moom day sunu doyen di sunu soppe bu waxee ba noppi rek xanaa liñ ciy teg mooy jaajëfalaat leen tuuti ci tur wi waaye rëy ci jëf ji Babacar Djili Mbaye coordination junior ñoom Ismaël Yankuba Badji équipe technique bi sans exception yéen ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. soxna Penda wax sama xel dem na ci yow dafa mel ni tey la sa anniversaire yàlla na nga ko teewee ay déwén notre concert Penda donc di ko jaajëfal di leen wax ni ñu ngi leen di jox dig daje mercredi prochain à la même heure ngir waxtaane waat yeneen dossier ci tolluwaay réew mi d'ici là portez-vous bien donc jaa ngeen jëf mbokk yi le programme est en continu sur Sénégal 7 jaa ngeen jëf wasalaam